أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله في كل الحركات بتجلياته سواء بجماله أو بجلاله ثم الحمد لله في كل سكنات بتجلياته سواء بجلاله أو بجماله ثم الحمد لله الذي علمنا بما كلفنا ولم يكلفنا إلا ما استطعنا ثم الحمد لله الذي من علينا مننه الوافرة عن أيماننا وعن شمائلنا وأسبغ علينا نعمه ظاهرة وباطنة تحيات أهل الله من أخيكم في الله إلى عباد الله أحباب حبيب الله سيدي ومولاي محمد بن عبد الله أمين الله نور الله الهاشمي سيد الوجود وعلم الشهود السبب في كل موجود صلى الله عليه وسلم إمام البرايا جميل الثنايا عديم الخطايا ومعطي العطايا صلى الله عليه وعلى خلفائه الراشدين المهديين وعلى أزواجه الطاهرة أمهات المؤمنين وآله المهتدين الخيرة الكرماء المؤتمي سيرة المختار والقدم وجميع صحبه الذين جاهدوا في الله واجتهدوا والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا أولئك القوم حقا أهل التقى والمعالي أسود حرب النهار رهبان برد الليالي أثنى الإله عليهم بما تلا كل تالي رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله الذين رفعوا راية الدين ولواءها ونصبوا قواعد الشريعة وعمودها وجروا ذيولها إلى أقصى أنحاء العالم وخفضوا كل عبد متكبر جبار وجزموا على كل ما جزم به المنتقى المصطفى صلى الله عليه وسلم كلمات تحيات أزجيها إليكم مملوة بالحب والاحترام بأنماها وأشرفها وأشرقها وأزكاها وأرجاها وأوفاها وأطيبها ممزوجة بالزعفران والمسك حتى طلعت ثمارها بأكمامها وتفتقت أزهارها بجمانها وتلألأت أنوارها بأشعتها سلامات وزيادات وكرامات تتجدد بالقدر وبالعشايا من نوايا قلبي بسجايا سروري تريفا وتليدا أمديا أبديا amma baam mbokki groupe soppe Ousmane Sylla Kaw Kaw seen mbokk Ousmane Sylla Kaw Kaw moo leen di nuyu ci baati salaamatullahi wa rahmatuhu wa barakatullahi wa amdaaduhu wa na'maullahi wa alaa'uhu wa nafahatu lataifihi wa minanihi daiman sarmadan midraran alaykum di leen ñaanal la zalatil xayratu tarmi azimmataha ilaykum wa la zalatil barakatu tatra majraha alaykum wa la zalatil ruhamatu tatanazzalu sa'abibuha fikum wa tatadaffaq amwajuha ilaykum wa la zalatis salamatu wal afiyatu tarfulu thiyabaha alaykum atala Allahu baqa'akum wa zadakum sihhatan wa afiyatan aynama kuntum sihhatan tamma maqrunatan bis salamati wal afiya bi jahi maulana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di ziyaare yéen ñëpp di leen ndokkee bu baax a baax di nuyu mboolem waa groupe bi yëpp ak fu waay man di nekk rek di fa naan ndox di fa nooy oxygène mbaa nga fay lekk ceebu jën mbaa mbaxalu gerte mbaa cere mboq wala nga fay naan café mbaa attaaya mbaa meew ñu ngi lay jotal suñu nuyu ak suñu ziyaar ak suñu ndokkeel di am mbégte ak kontaante bu baax di dikk ak yéen ci benn dars boo xamee ne nii dañ koy leeral bu ko defee ñu bëree bëri danañ ci jariñu insha allahu ñi nga xamee ne nii yàgg nañoo déglu Ousmane Sylla Kaw Kaw danañ yàgg dégg muy jàngale loolu ñi nga xam ne ni amaana mosuñ koo déglu itam boobaa dana nekk lu bees ci ñoom ñi déglu ko waaye yaakaar naa ne lépp njariñ lay doon rek muy jàngale dars boo xam ne nii dañ koy jëlee ci lu ñu tuddee axlaaqul kalbi alxasana maanaam jukkooy xaj yi nga xamee ne nii yu rafet la maanaam ñi jàng ko loolu nag suñ koy jàngale maanaam lu ca nit mën a royee loolu moo tax ndax xaj yàlla daf ko mooñaale ak ay jukko yoo xamee ni nii jukko yu bëri la waaye jukko yu rafet la ndax yàlla fu ko neex lay def ngëneel la Seydi Hadji Malick Sy waxoon ca fàkkee ba wal fadlu ya muridu inda allahi yutihi man yasha bila istibaahi waaw yàlla ku ko neex lay defal ngëneel waaye itam fu ko neex lay defal ngëneel waaw yàlla nag def na ci xaj ngëneel waaye def na ci xaj itam ay jukko yu baax def na ci ay jukko yu rafet nga xam ne tey mënoon naa si lim fukki jukko wala ma lim si fukki jukko ñeent wala ma lim si fukki jukko ak juróom-ñaar yoo xam ne yëpp yu baax lay doon yëpp yu rafet lay doon ba ca gën a ràññeeku te jiitu ca nag mooy lu ñu tuddee sàmm kóllëre xaj ku mën a sàmm kóllëre la
xaj bokk na ci lim gën a ràññeekoo nga xam ne bokk na ci lim gën a siiw muy jikko boo xamee ne nii moom jikko bu kawee la ci moom muy li ñuy tuddee sàmm kóllëre. xaj dafa mën a sàmm kóllëre lool te loolu dinañ ci dikk. bokk na ci te jikkoom yooyu nag dafa nekk jikko yu rafet yu baax yoo xam ne nii même wëlli yu yàlla sax lu mu rëy rëy maqaama mën na di roy xaj ci jikko yu baax yooyu. ndax gis nga mbaax ab jullit war na koo wër fu mu ko fekk rek jël ko roy ko bu ko defee moo tax kon jullit bu mu xeeba roy xaj ci mbaax gu mu gis ci moom. boo dëkkee xaj mbaax goo gis ci moom mën nga ko royee. bu xaj bi baaxee ba mën a matal kóllëre yow nga góorgóorlu ba bul fecc kóllëre. bu xaj bi baaxee bay sàmm kóllëre nga góorgóorlu ba dàq koo sàmm kóllëre. te loolu yaakaar naa buñ duggee ci biir waxtaan wi dinañ ci indi yu bëree bëri yoo xam ne nii kenn ku ne da nga xam ne lii moom dëgg-dëgg nit mën na say jariñu nit mën na say jàngee. léegi bala maa dugg ci yaatal gi di indi jikko yooyu nekk ci xaj te muy jikko yu baax yu rafet nga xam ne benn bu ci nekk nit ku baax war na ngéejohoo jikko boobu. jikko yooyu bala ma ko indi damay tudd yenn yoo xam ne nii day tegtale ne xaj yàlla def na ci moom ngëneel. moo tax gis nga nit ku baax ci boppam moo tax na ngeen xam ne li ñuy jàngale nii dañuy jàngale ci jukkooy maanaam buntu nit kuy ut ngëneel waaye nit kuy ut a baax ak nit kuy ut a gën a baax nit koo xam ne ni bëgg naa gën a baax. parce que jikko yi nekk ci xaj jikko yooyu ci koy roy mooy nit ku bëgg a baax ak nit koo xam ne nii bëgg naa gën a baax. jikko la yoo xam ne nii ku bëgg a baax ak ku bëgg gën a baax yaay roy jikko yooyu waaye yaay jikko yooyu. xam ngeen ne tudd naa leen benn jikko yéen ñëpp xam ngeen ne xaj ko am kóllëre la. xaj day sàmm kóllëre ba ci nit ku dee sa xaj di continuer di sàmm kóllëreem. te yooyu danañ ci indi ay xissa yu ñu leen ci nettali yuy confirmer loolu. waaye bokk na ci jikkooy xaj ci boppam du xeeb boromam waaye xaj ci boppam dafa nangu kilifteef. xam ngeen ne xaj dafa nangu kilifteef loolu ñu yàgg rëbb bi xam nañ ko. xaj bu ngeen di rëbbi àll lu mu sori yow mi ànd ak moom di rëbbi yaa koy yilif ba ni ngeen di wàññeekoo lépp day nangu nga yilif ko. foo ko jëmloo mu jëm fa boo ko wàññeeku la mu wàññeeku ba dëppee mu dëpp. xaj daal ko nangu kilifteef la kon loolu itam bokk na ci li koy nit yàlla yi royee. beneen bi mooy xam ngeen ne xaj ci nangu kilifteefam bu ngeen dëkkoon ci ab village boo xamee ni nii maanaam par exemple dëkk boo xamee ni nii ñi fa dëkk ñëpp boo compter kër yi mën na juróomi téeméeri kër wala mu mat junnee kër. xaj bi kër gi mu dëkk kër googu su fekkoon ne borom kër gi mooy ki gën a pauvre ci dëkk boobu junnee kër yi nekk wala mu nekk koo xam ne moo fa gën a ñàkk kër gi xaj bi dëkk kër googu bu gën a ñaxate itam du tere moom mu ngi nekk ci ron kilifteefu kooku nga xam ne nii mooy kilifaam kooku lay nekk. yeneen kër ya lam bëri yoonam nekku sa yeneen kër ya lam rafet ak lam taaru booba soxlaam nekku ci moom mu ngi ci ron kilifteefam rek. waaw maanaam boo dëkkee ci dëkk boo xam ne nii ñetti téeméeri kër moo fa nekk ci misaal 300 kër yoo xam ne nii yëpp mu ngi ci biir dëkk ba waaye xaj bi moom kër gi mu dëkk boromam bu gënoon a ñàkk ci dëkk ba itam moom boromam boobu mooy doon kilifaam boromam boobu itam moom lay topp. loolu dafa bokk ci jikkooy xaj. léegi nag Sëriñ Hadi Touré xam ngeen ko dafa wax ne xamal ne saa boo defee ne xaj ba gën nga ko moo la gën. waa ahlu tasawuf ñëpp a wax loolu ci benn olofalam. day jàngale maanaa lu ñu tuddee ru'yatul fadli ala al ghayri maanaa xoole bëtum ngëneel keneen nga xool keneen koo gis rek jàpp ne yaa ko gën. comme ni mu dalee ñu bëri nga xam ne loolu ak ñàkk defaru la maanaam ñàkk defaru mooy waral nit ki koo dajee rek jàpp ne yaa ko gën. gis nga loo baax ak loo bëri xam-xam ak loo bëri alal loo bëri doole feeg yaa ngi def koo dajee jàpp ne yaa ko gën rek nit ku suufee nga nit ku dellu ginnaaw nga te nit ku tardé nga lool sax. waaw mooy ne yow nit nga koo xam ne defaroo góo ba léegi. gis nga li borom Laxdari doon jàngale ru'yatul fadli alal ghayr xool bëtum ngëneel keneen bu dee ci nit yàlla yi ñoom duñ ko tënk ci nit dong de yemaluñ ko ci nit de ñoom lépp même ganaar sax buñ ko rombee duñ ko xoolee bëtum ngëneel. moo tax Sëriñ Hadi Touré mu ne bu Faas Touré rahmatullahi alayhi wa radiya anhu muy Sëriñ ma Abdul Aziz Dabakh moom moo ne xamal ne saa boo defee ne xaj ba gën nga ko moo la gën. waa ahlu tasawuf ñëpp a wax loolu. waa ahlu tasawuf kay ñëpp dëppoo nañ ci loolu mooy doo xool ne sa xaj bi yaa ko gën. Sëriñ Hadi Touré dafa ne xamal ne lu muy xamle la mu ne na nga xam ne saa boo defee ne yow yaa gën xaj bi xaj boobu moo la far gën
ndax yow ba léegi dépassé goo lu ñu tuddee xoolu bëtub ngëneel keneen wax dëgg jàngale na ko te waa ahlu tasawuf ñëpp wax loolu mooy dëgg. dafa am benn wali yàlla bu ñuy wax Seydi Ahmadou Rafahi day dajeeg ab xaj mu ngi ànd ak ay taalibeem yu bëri mu ngi dajeeg xaj bi nag xam naa ne yoon wi xaw naa sew xaw naa xat te am na ay bataxa ak ay taataa waaye nit ñi gis nañ ko ni muy moytoo daal di defaral yoon wi xaj bi ba far moom jaar foo xam ne nii sax dana métti ci moom dana taq waaye muy defaral yoonu baax wi xaj bi ba nga xam ne nit ñi mujj nañ ko di laaj ci loolu ni nga sonnee pour teral xaj bi nii pour mu jàll mu ne leen damay bañ a xool xaj bi bëtum ngëneel ndax képp ku jàpp ne yaa gën xaj moo la gën fi la waxee woon waxam ji siiw jooju noonu mooy man zanna annahu xayrun min al kalbi fal kalbu xayrun minhu ku njort ne yaa gën xaja la gën te loolu Sëriñ Tuubaa way na ko soo demee ci aljawharun nafis nee na wa kullu man yanzuru fawqahu al kilaab fal kalbu xayrun minhu duna lirtiyaab nee na képp koo xam ne yaa ngi xool gën gi nga gën a kawe ab xaj ngay jàpp ne yaa gën a kawe xaj bi nee na xaj boobu moo la gën Sëriñ Tuubaa nee na nag loolu ci lu dul benn sikk sàkk la kon doomu aadama bu defaru doo dajeeg ab xaj mukk di am xelaatu ne yaa ko gën wala ngay njort ne yaa ko gën waxuma nit de waxuma sa moromu nit de waxuma sa moromu nit waaye xaj sax doo dajeeg moom garab sax doo ko romb jàpp ne yaa ko gën te ñu defaru dëgg nag foofu la ñu yegg Seydina Abubakar ni Siddiq radiyallahu anhu foofu la yeggoon Seydina Umar ibnul Xattaab radiyallahu anhu foofu la yeggoon ci defaru Seydina Umar ibnul Xattaab radiyallahu anhu xam ngeen ne lu mu daan yolleeku di ñëw di laaj Seydina Muaad ibnul Jabal xam nga ne loolu kon mooy ne moom nekkutoon ku rëy waaye nekkutoon koo xam ne dana jàpp ne moo gën kenn kon nag doo dox ba dajee kenn jàpp ne yaa ko gën boo defaroo dëgg-dëgg foofu ngay yegg moo tax kon xaj ci boppam képp ku dajeeg moom jàpp ne yaa ko gën boobaa xaj ba far na la gën mooy ne yow jukko bi ñuy tuddee ru'yatul fadli alal ghayri xoolee bëtum ngëneel keneen jukko boobu dañu gut ci yow te jukko boobu su dañut ci yow rek yow defaroo góor bu ko defee kon ñi ñëw koo xam ne gis nga njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te nga dund ko nga saflu njàngaleem yonent bi maanaam nga saflu ko nga neexlu ko nga vérifier njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko dund nga xam ne ni da nga ko boole ci sa dund maanaam comme ni nga boolee lekk ak naan ci sa dund njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga boole ko noonu ci sa dund te jullit bi foofu la war a yegg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nettali benn jigéen boo xamee ne nii da doon dox ci àll yi bi nga xamee ne nii dox na ba aw mar sonal ko lool mu daal di gis benn teen xam nga bu njëkk teen yi dañ daan nekk ci àll yi léeg-léeg nga dem ci dëkk bu gent fekk fa ay teen yu am ndox léeg-léeg nga dem ci àll boo xam ne nii ay teenam fa mu gis benn teen bu ko defee mu jéem a góorgóorlu daal ba naan ci teen ba waaw ci nu ma leen ko mën a waxee ci wolof daal pour yéen ñëpp ngeen dégg ko maanaam góorgóorlu na daal ba naan sa teen ba bi mu góorgóorloo ba naan sa teen ba continuer di dox tuuti nag mu gis benn xaj boo xam ne nii mar sonal na ko lool ba mu lekkaatu ci bàq ba ndeysaan ci suuf si bu ko defee mu ne xaj bii de mën naa am li ma jotoon ci aw mar moo ko jot bu ko defee ngeen xool wàccuwaayu mbindeef mu nekk war ngaa sóoraale te yeneen mbokk mbindeef yi ndax yéen a bokk suuf si moo tax ñun nit ñi ñun yàlla moo ñu defal teraanga lépp lu nekk ci suuf yàlla teralee nañu ko waaye nag yàlla ràng nañu itam responsabilité yi saytu lépp lu nekk ci suuf moo tax loolu il faut doomu aadama yi xam ko doomu aadama yi ñoom la yàlla defal teraangaay lépp lu nekk ci suuf ci ay jamaa ak i or ak i daaba xayawaanaat lépp lu ci nekk ceeb ak dugub ak ginaar ak lépp yéen la ko yàlla teralee waaye yéen la yàlla ràng itam responsabilité yi loolu lépp ngeen war a sóoraale seen àq ci seen diggante ak yàlla ci yooyu nga xam ne ni moo nekk ci kaw suuf ba ci fas wi nga yor nan nga war a jëflanteeg moom ba ci mbaam mi nga yor naka nga war a jëflanteeg moom yépp bu ko defee moom it mu xool mar wi ni mu méttee woon ci moom mu yërëm xaj boobu ci mar woowu mën naa am loolu moo ko jot na mu góorgóorloo woon ba nàndal boppam ci teen ba mu góorgóorloo itam ba nàndal xaj ba bi mu góorgóorloo ba nàndal xaj ba bu ko defee daal di continuer daal di sant yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla sant na ko waaye itam yàlla jéggal na ko maanaam yàlla sant na waa ji waaye yàlla itam jéggal na ko yonent bi ko wax de sallallahu alayhi wa sallam waa ji gis nga ni mu góorgóorloo ba nàndal boppam waaye góorgóorloo ba nàndal xaj bi kon itam yéen nit ñi war ngeen na góorgóorlu kenn ku ne boo góorgóorloo ba jariñu nga góorgóorlu ba jariñ keneen wala nga góorgóorlu ba jariñ ñeneen loolu yëpp mën ngeen ko say jàngee gis nga kooko dafa maroon bi maree yàlla dimbale ko wan ko ab teen mu góorgóorlu ba naan
waaye bi mu gisee xaj bi mar itam waxuma nit de xaj la gis mu mar mu góorgóorlu ba fexe xaj boobu la ko daloon moom it bañ koo sonal muy aw mar loolu baax na de sahaaba yi moo tax bi ko yonent bi waxee ne yàlla sant na ko jéggal na ko ñu ne ko yow yonent bi ndax bàyyi ma yi nii ñun yàlla dañuy ci bindal tiyaaba yonent bi ne kay yàlla day bind tiyaaba ci bépp res wu tooy tiyaabaan ca kon ganaar gi sax ndekete bëy wi sax nga xont ko xar mi sax nga xont ko xaj bi sax golo gi sax nga xont ko ba nga xam ne tàqale nga ko xiis ga tàqale nga ko marga loola sax tiyaaba mu ngi ci te loolu fay yàlla mu ngi ci kon ngeen xam ne jullit kon daraam wërta neen te itam loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo yéemu ci ab ay jullit nga xam ne ñi daraam du neen loolu kenn ku ci nekk war nga see bàyyi xel bu ko defee danañ wax tuuti ci xaj maanaam ci xaj ci ay meloom dana am yoo xam ne nii ñi yàgg rëbbu xaj ñi yàgg rëbb bi danañ ko xam dana am ñoo xam ne nii ñi nga xam ne nii danañu yar xaj pour di ko rëbbee wala di ko sàmmee gi ñoom it danañ ko xam bu ko defee xaj bokk na ci tabi'am mooy day gént beneen ba itam xaj day gis mbërëg bu jigéen bi day gis mbërëg beneen bi itam day ëmb juróom benn fukki fan day biir lu mat 2 weer juróom benn fukki fan léegoo léegi mu gën koo néew léegoo léegi itam mu yem ci juróom benn fukki fan waaye léegoo léegi mu gën koo néew xaj bu demee ba nga xam ne ni imbi na ay doomam yooyu dañuy gumba seen bët yi duñ xoolagum lu dul dañoo am fukki fan ak ñaar bu li ñuy wane wax kuti yi bu xaj bi amee ay doom bu amee 12 jours fukki fan ak ñaar ci la seen bët yi di door a commencé gis yu góor yi ñooy njëkk a gis yu jigéen yi te ñooy njëkk a sawar itam te ñooy njëkk a njaflax itam te ñooy njëkk a dàq tëb itam waaw góor bokkut ak jigéen wala du alquran loolu wax laysa dakaru kal unsa góor bokkut ak jigéen waaw loolu mooy lu wér bu ko defee kon loolu ngeen xam ko ci xaj bu baax a baax beneen li xaj bokk na ci yi nga xamee ne nii dañuy dund te dàq xeñtu xaj danay xeñtu maanaam xaj yàlla daf koo may ci wàllu xeñtu dafa mën a xeñtu lu sore maanaam fi mu yegg ci xeñtu daal maanaam pour nga gis lu mel ni moom ci wàllu xeñtu ak neexi nopp itam ak neexi gis yàlla daf ko defal xaj dafa neexi nopp dafa neexi gis beneen bi itam mooy xaj ci boppam day wattu boromam waaye day xormaal boromam itam ci bu fàddoo ak bu fi nekkee di wattu alalam itam moo xam ngay góor moo xam ngay jigéen moo xam ngay nelaw moo xam ngay ku jàmbaar moo xam ngay ku sàggan dana góorgóorlu ba taxawaay bi nga xam ne nii moo war ci boromam daal moom dana ko def waaw nee nañ xaj ci xayawaan yi moo ci gën a neex bët waxtu wa muy nelaw laa wax de buy nelaw sax day neex bët waaw kon xaj dana garder boromam waaye dana xormaal boromam su bu teewee ak bu fàddoo moo xam muy góor moo xam muy jigéen moo xam ba ngay nelaw la wala nga yeewu yépp xaj dana la wattu waaye wattul la sa alal itam kon yow nit ki xaj bu góorgóorloo ba nga xamee ni nii ki ko moom lay wattul alalam di góorgóorlu ba di ko sàmmal te yooyu danañ ci indi ay nettali yoo xam ne nii su ngeen ko déggee da ngeen xam ne xaj ku mën a wattu la waaye ku am kóllëre la te itam mu nekk xayawaan boo xamee ni nii soo demee ba nga xam ne ni mu ngi jëm ci nelaw itam du tax mu ñàkk maanaam lu mu jëm ci nelaw itam mu ngi ànd ak neex bët mu ngi ànd ak neex nopp nelawam nag li ci ëpp moom xaj bëccëg lay doon waxtu woo xamee ni nii maanaam mu ngi noppalu ci wàllu garde daal maanaam boo demee ba nga xam ne waxtu yi daal li jëm ci wàllu responsabilité ci garde bëreetul daal ñaari heure boobu muy noppalu te lay nelawam di ëppee nee nañ nag suy nelaw mooy dàq dégg fas mooy dàq wattandiku itam maanaam mooy gën a neex nopp fas te xam ngeen ne fas neex na nopp de yéen ñi yor fas di leen tibbal ngooñ ak di leen wëgg léegoo-léeg pour nga bett leen yombut waaye li muy neex nopp noonu moom fas xaj moo ko gën a neex nopp si waxtu woo xam ne ni mu ngi nelaw de laa wax de te buy nelaw itam du jël ay mbari bëtam taf ko ba mu tappaloo déedéet du ko taflante ba mu tappaloo daf koy teg noonu rek tegaay boo xam ne ni bu yem ndax xaj nelawam dafa sedd maanaam nelawam dafa woyof li tax nelawam gën a woyof nelaw yi doomu aadama nag mooy ne ak yuuram dafa gën a sedd yuurub doomu aadama maanaam soo ko nattalee yuurub doomu aadama yuuru xaj moo gën a woyof maanaam moo gën a sedd itam moo tax moom nelawam day woyof lool nelawam du diis xaj itam
danay teral ñoo xamee ni nii ñu tedd lañ ci nit ñi ak ñi nga xam ne nii boromi daraja la ba di leen teralee sax di leen ñàkk bëw waaw di leen teralee sax ñàkk bëw dana la teralee itam jàddal la ci aw yoon dana la teralee moom xaj jàddal la ci aw yoon maanaam jàddal la may la yoon wi nga jàll loolu itam dana la koy defal maanaam xaj itam bokk na ci yi nga xam ne nii ràññeeku na ci mooy danay soppalu maanaam yow mi àndat dana la soppalu ba bëgg la waaye danay sàkku sa ngërmande itam dana miin lu itam ba miin la xam ngeen xaj day miin danay nangu itam di kaf ak boromam day nangu itam ñi koy kafe moom xaj day nangu di kaf nga xam ne ni léegoo-léeg sax nga gis ku yor xaj nga koy kafe nga jox ko sa baaraam mu lay matt boo xam ne du doon mattab méttital waaye mattab kaf lay doon loolu yëpp xaj da ci tàggatu ba nga xam ne nii xaj ci mit dana nangu ku ko digal dana nangu ku ko orienté maanaam day nangu ku ko yar daal maanaam xaj bañut nga yar ko bañut ku ko orienté nangu na nit ki yar ko nangu na nga def ci moo éducation daal yar ko di ko wax jaaral fii moytu li defal ni jëmal fii xaj nangu na loolu amul problème boobu nangu na itam nga sako nangu na nga koy sax maanaam di wax ak moom mu lay déglu xaj day nangu loolu nangu na itam nga jàngal ko su xamut xaj nangu na ku ko jàngal kon nit ñi jukko yii nii nga xam ne yëpp xaj nangu na ko yaakaar naa nit moo war a gën a taxaw pour jël loolu pour jukkoo ko moom it nangu ku la yar nangu ku la xamal nangu ku la orienté itam nangu itam ku la tàggat xaj bañut ku ko tàggat léeg-léeg ñu tàggat ko ci façon tàggat yu métti sax waaye du ko tax a saalit du ko tax a itam découragé day continuer ci tàggatu boobu noonu ba yow li nga bëgg ci moom nga am ko yow boromam gis nga yàlla day tàggat ay gaayam di xam ngeen ne yàlla day tàggat wëllu yàlla day tàggat nit ñu baax ñi di leen tàggat di leen yar nit itam noonu la yoree ab xaj di ko tàggat xaj nangu na loolu moo tax nit ku baax lu muy rey ci xaj moom it day nangu yàlla di ko yar day nangu yàlla di ko tàggat waaye day nangu itam ku ko jiitu ci mbaax di ko wan yoonu mbaax ku ko gën a xam itam di ko xamal ku la ëpp expérience itam di la guider loolu itam ni ko xaj nangu la yow it noonu nga ko war a nangoo bu ko defee kon yooyu yëpp benn bu ci nekk bu nit wax ne lii man xeeb naa koo roy ci xaj wala moo tax kon boo sàgganee tuuti rek xaj mën na laa gën kon nañ góorgóorlu bu baax a baax bu xaj amee ngëneel ñun nit ñi war nañoo gën a góorgóorlu pour gën a am ngëneel yu bëri xaj ngëneel li am yàlla moo ko def ci moom moo tax dafa am benn borom xam-xam mu taalif benn téere tuddee ko fadlul kilaabi ala kathirin mimman labisa siyaab mooy fadlul kilaab ala kathirin mimman labisa siyaab mooy ngëneelu xaj ci ñu bëri ñuy sol yére maanaam xaj daal ngëneel lu am loo xam ne ñu ëppalee na ko ñu bëri ñu ngi sol yére ci di dem ak dikk te fekk xaj ëppalee na leen ay ngëneel waaw nga xam ne ni Seydi Muhammad ibnu Xalaf al-Mazrabani moom moo taalif téere boobu te muy téere boo xam ne nii bu am solo la kon ngeen bàyyi xel ne xaj ci boppam ndekete am na ay ngëneel yi ci nekk léegi nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danaa leen nettali loo xamee ne nii daf koo mos a fekkee bi mu ko fekkee mooy xaja ko def maanaam ab xaj boo xam ne nii dafay xam ngeen wax naa leen ne xaj day wattu alali boromam xaj bi ñi gardeloo ko ay gàtti bani Zuhra bu ko defee benn waay daal ñu ñëw bëgg a sàcc ci misaal nu mu ko mën a tuddee sàcc ci gàtt yi rek bëgg a dem xaj bi attaqué ko song ko ndax garde corps itam dafa war a yor ay manière am moom it waaye garde corps wurte yaafus wurte yambar xaj bi itam comme moo doon gardeel boromam gàtt ya mu daal ci kaw waa ji ba mujj ko rey ana lan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax yonent bi daf ne waa ji de moo rey boppam te moo sànk diyaam te itam mooy na boromam war na mbokkam xaj ba far na ko gën yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la wax ci waa jooju te waa jooju xaj bi moo ko rey ndax wattu alali boromam kon gis nga xaj bi fi mu àggee ci wattu alali boromam ak sàmm alali boromam ba nga xam ne ni dara du ci manqué waaye dara du ci saaw ñooñu muy sàmmal ay gàtt waa ji ñëw bëgg a fëkk benn gàtt yóbbu xaj bi attaqué ko xeex ak moom ba rey ko waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne waa jooju daal moo rey boppam te moo sànk diyaam waaye itam mooy na boromam war na mbokkam xaj ba far na ko gën Seydina Abdullah ibn Abbas nag radiyallahu anhu moom daf daan wax mu ne kalbun aminun xayrun min saahibin xauni mu ne xaj boo xamee ne nii xaj bu wóor la moo gën àndandoor boo xam ne warkat la kon ba tey ngeen gis ne ndekete xaj mën na am ak xayriya mën na am fadlu ngëneel ndax gis ngeen téere bi ma leen wax muy fadlul kilaab ala kathirin mimman labisa siyaab
kon loolu day tekkale ne xaj mën na am ngëneel muy ngëneel li xaj am ci kaw ñu bëree bëri ñuy sol yére nga gisaat tamit Seydina Abdullah ibn Abbas li mu wax ni mu koy confirmer mooy xaj daal boo xam ne nii bu wóor la moo gën àndandoor boo xam ne nii buy wor la moo tax dafa amoon kuñ doon wax Xaaris ibnu Saa nga xamee ne nii dafa amoon ñu mu daan toogaaleeg du tàqaleeg ñoom maanaam du tàqalikoo ak ñoom mu amoon ci ñoom cofeel lool nag ngeen déglu bu baax a baax moom nag soppoon na leen am ci ñoom cofeel xam nga léegoo-léegi nit mën nga koo sopp am ci moom cofeel lool waaye mu trahir la mu wor la moom nag soppoon na leen nit ku baax loolu dana ko dal nit ku baax pour mu sopp nit dafay yomb pour mu bëgg nit dafay yomb pour mu jege-jegelu nit itam dafay yomb loolu dafay bokk ci jikkoy sang la sang pour mu bëgg nit day yomb bu ko defee ñooñu mu bëggoon leen daana toogaaleeg ñoom ñi daan fréquenté ak ñoom mu bëgg leen lool ba benn bis mu génn di doxantu ji comme ni mu ko daan defee rek bi mu génnee am kenn ci ñi nga xamee ni nii bëggoon na leen moom soppoon na leen bëggoon na leen kooku gannaawu ko ci soxnaam gannaawu ko nanguwut a dem moom Xaaris dem na ak ñi mu àndat waaye am na koo xam ne nii làqatu na toog ndekete daf koo bëgg a gannaawu ci soxnaam déglu leen bu baax a baax kooku bi mu toogee ana naka la def mooy dafa bàyyi ba Xaaris génn ak ñi mu àndat mu wéet ak soxnaam ñi bokk def seeni lekk def seeni naan daal di tëdd nag xam ngeen ne kon wàcc nañ yoon wa de ñu ngi sa ak njubadi nag xaj ba fekk leen foofa xeex ak ñoom baray leen ñoom ñaar Xaaris bu mu delloo sa kër ga mu daal di fekk leen ñoom ñaar ñëpp ñu dee xaj bi xeex naa ñoom baray leen sa kawlal ba sa la waxoon ñaari bayitam yooyu ne xaj ba de wa ma zaala yara dimmati wa yaxuutuni wa yaxfadu irsi wal xalilu yaxuunu fa yaa ajaban lil xilli yahtaku hurmati wa yaa ajaban lil kalbi kayfa yasuunu mu ne wa ma zaala yara mu ne xaj bi dañu di sàmm dimmati sama kóllëre wa yaxuutuni di ma wat xaj baa ngay sàmm sama kóllëre di ma wattu wa yaxfazu irsi di wattu sama soxna moo ngi wattu sama soxna wal xaliilu fekk xarit ba nga xam ne nii moom laa yaakaaroon ne sax sama xarit la mu yaxuunu ndekete mu may wor ci sama soxna waaw mu ne man de xaj bi daal moo mën a sàmm kóllëre da ngeen xam ne xaj dafa mën a sàmm kóllëre xaj mu ngi sàmm sama kóllëre di ma wattu ba wattu sama ginnaaw di wattu sama soxna sax waaye fekk sama xarit bi moom mu ngi may wor xam nga nit ki wartoon def loolu kon la imaamul Busiri waxoon ca gaaya ak mbëtt ya mu ne fa yaa ajaban lil xilli man de yéemu naa ci xarit boo xam ne nii yëxtiku xurmati day xotti sama xorma muy xëtaka yëxtiku day xotti sama xorma wa yaa ajaban lil kalbi mu ne yéemu naa ci xarit bi xotti sama xorma wa yaa ajaban lil kalbi waaye yéemu naa ci xaj bi nga xam ne kay fa yësunu naka lay ñoŋeelee xool ak xaj bi moo mën a ñoŋeel mu ngi may ñoŋeel di sàmm sama alal ba di ma wat sama gannaaw waaw dafa am ci histoire nag benn waay boo xamee ne nii te loolu al imam abul faraj ibnul jawzi wax na ko ci ay taalifam mu ne benn waay boo xam ne nii dafa génnoon ci ay tukkeem mu daal di romb benn tabax bu mag bi mu rombee tabax boo xam ne tabax bu rëy la tabax bu rafet mu ngi ko romb nag mu daal di wax ne waaw léegi nag fekk dafa am luñ bind ci tabax bi dama leen di nettali histoire bi lépp ma bañ cee ba dara pour muy dama doon bëgg a tënk waaye naa nettali lépp rek maanaa dafa am waa joo xam ne ni dafa génn di doxantu ci ay tukkeem mu romb tabax bu rëy bi mu rombee tabax bi ñu ngi ko tabax gën kaa rafeti tabax mu daal di dem ba nga xamee ni nii gis na tabax bi ñu bind fa ne ku bëgg a xam sababu tabax bi damay bañ di wax par benn baat ci arab di leen ko firil day gën a jël temps bu bëri dama leen koy waxal ci olof rek waaw bu ko defee mu ne maanaam lañ ca bind ci arab ca miir ba mooy ku bëgg a xam sababu tabax bii na nga dugg ci dëkk bi booba nag mu ngi nekkoon côté Bay'a la nekkoon ñi ne ko na nga dugg ci dëkk bi loolu lañ bind ku bëgg a xam sababu tabax bu rëy bii daal ak rafetaayam gi na nga dugg ci dëkk bi boo duggee ci dëkk bi dana laajte danañ la wax waaw xam nga loolu mooy dàq nag bu ko defee nga dugg ci biir dëkk bi laajte nag ñu waxal la lan moo waral tabax bii nii luñ fa def ak lu fa nekk bu ko defee mu laaj waa dëkk ba luy sababu tabax bi dekte ab bàmmeelu xaj la xaj lañ fa rob waaye léegi day déglu leen nag léegi waa ji day dugg laajte ci biir dëkk bi sababu lu tax ñi tabax boobu noonu sabab ba moo am solo te itam moo jar a jàng ngeen xam xaj ñi muy sàmmee kóllëre bi mu laajee ñi tegtal ko benn mag moo xamee ni nii daal mage na lool ba toll ci côté 2 téeméeri at bu njëkk nit ñi dañ daan gudd fan ñi tegtal ko mag mu am 2 téeméeri at
mu laaj ko ne ko lan mooy sababu tabax bii mag moomu daal di nettali ko ne ko baayam day nettali na ko ne maanaam mag mi baayam moo ko nettali histoire maanaam mag mu dund ba am 2 téeméeri at la fekk sa dëkk ba mag mu nettali ko ne man de sama baay nettali na ma ne li sababu tabax bi daal mooy ne dafa amoon benn buur bu nekkoon ci suuf soosu buur boobu nag amoon na benn xajam boo xam ne nii bu daan tukki day ànd ak moom bu teewaan day ànd ak moom xaj bi daal daf ko bëggoon daaw tàqali ko ak moom buy nelaw mu ngi koy wattu bu yeewoo mu ngi koy wattu waaye xaj bi maanaam buur bi itam amoon na benn jéebéer boo xamee ne nii dafa lafañoon waaye itam dafa luuxoon nga xam ne boole na lafañ ak luu mënta wax mënta déplacé wu nga xam ne nii kon loolu métti la maanaam buur bi ci boppam moo moomoon xaj bi daan ko watt buy nelaw ak buy yeewu daan ànd ak moom buy tukkee bu teewee yépp xaj bi minoon ko waaye buur bi itam dafa amoon benn jéebéer bu tax luu benn bis nag buur bi daal dina génn bi mu génnee digale na nañ yeew xaj bi ci kër gi pour mu bañ a dem ànd ak moom keroog boobu xaj bi demut mu digal ki nga xam ne nii moo war a def togg yi nga xam ne ni moom la buur bi war a lekk su ñëwee bu demee ba génn doxante ji ba ñëw lekk yi mu war a lekk ki koy togg ba mu pare defar ñam bi ba mu baax def ca yéen ca war a def ak yépp waaye nag toggkat ba ubut ndab la nag ñu daal di teg ko noonu xam ngeen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo njëkk a xam ñëpp civilisation yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax gis nga li ñuy wax avancement ak wàll jëm ci kanam ak wàll lu gën a méngoog lu baax ci dundi nit ñi lu gën a méngoog lu baax ci wàllu santé nit ñi lépp yonent bi moo ci raw ñëpp waaw yonent bi mu jàngale mu bokk ci sunna yi ub ndab ub bool déglu leen bu baax a baax ub ndab nga xam ne boobu ubut kër lu nekk mën na caa dugg ay microbe lañ cee bàyyi yoo xam ne nii loola yu garaaw a garaaw mën na cee juddoo indi la ay feebar waaye nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du moromu nit ñi nag bu yeboo ngeen xam loolu yonent bi njàngaleem moo gën njàngaleem ñëpp waaye itam njàngaleem moo gën a wér njàngaleem ñëpp njàngaleem itam moo gën a baax ci dundi ñëpp waa ji nag bi mu diglee ne nañ yeew xaj bi toggkat bi war a togg yi mu togg teg ko fa te ubut ko bu ko defee kon ana lan moo xew foofu noonu toggkat bi daal dina génn bàyyi na fa ñam ñu ubbi ko noonu benn jaan ñàngoor ju rëy daal di dugg bi mu duggee ci ndab li nga xam ne ni moom lañ tegaloon buur bi pour su ñëwee lekk si jaanu ñàngoor dugal ci gémmiñam naan si maanaam daal dugal ci gémmiñam daal lekk sa ñam wa daal di génnaat yàlla moo def sens sax ba jéebéer ba moom faru jaan ji màtt ko mu deewaale bi jaan ji demee buur bi daal dina ñis si doxante na ji ba ñëw digle na nañ ko indil ñam weeg yooyu noonu bu ko defee ñu indil ko ñam bi biñ ko indilee ñam bi nag jéebéer bi moo ko indil ñam bi fekk moom it daal dina ñëw xam nga boo amee kilifa yu mel noonu soo génnee da ngay gaaw ne bala ñoo ñib si ma gaaw ñëwaat bu ko defee mu ñëw daal di indil ko maanaa ki doon togg moom dem na boog laa bëgg a wax ki doon togg moo dem waaye buur bi ñu àndatoon bi ñëwee ñi daal di indi ñam bi teg jéebéer bi moom mënta dox moom dafa loo pour ngeen xam loolu bu baax a baax jéebéer bi mënta dox dafa loo moom mu ngi ca kawlal ba fa mu toog mu ngi junju buur bi di ko tàcc ñaari loxoom ndax gis na jaan ji dugal ci ñam bi mu ngi ko koy junju ndax mënta wax junju ko rek pour buur bi bañ a lekk ñam bi mu ngi junju buur bi waaye buur bi itam xamut li ko jéebéer bi di wax buur bi itam déggul li ko jéebéer bi di wax bu ko defee ngeen xam ne kon fii nii toggkat bi moom dem na te itam bi mu dem ubut ndab yi waaye buur bi moom comme ñëw na rek indilu na ñam wi ñu indil ko xamul ne jaan ji jaaroon na fi wala nangam jéebéer ba itam mënut déplacé wu te mu ngi toog fi mu toog di ko junj waaye buur bi déggut ndeysaan buur bi nag dem ba bëgg a teg loxoom ci ñam wi xaj bi mu àndatoon nga xam ne xaj bi moo ko miin xaj bi nga xam ne ni moom la yeewloon ñu bàyyi ko fi bu ko defee xaj boobu moo commencé di yuuxu maanaam di sat di yuuxu daal pour rek bu buur bi lekk ñam bi ndax gis na ko xaj bi moom mu ngi ko doon gis mu ngi gis bi jaan ji di dugal gémmiñ gi ci ñam bi xaj bi di yuuxu di ñoddeeku di def lu ne rek ba nga xam ne xaj bi dafay mel ni ku bëgg a rey boppam sax rek ndax nay ci buur bi maanaam nay fonk buur bi ak nay ci rek mu dee ci sero noonu ndax xam na ne jaan day am tooke kon xam ngeen ne xaj day xam waaye itam xaj day ñor xaj itam day bëgg xaj itam day bañ xaj dafa bari lu ne ci moom day yëg day gis day dégg day gént day mbërëg
bu ko defee xaj bi buur bi yéemu na ci moom ak ni mu defee noonu mu digle ne nañ ko dàq bu ko defee biñ ko dàqee buur bi itam gën a jekkuwaat bool bi dem ba yëkkati loxoom ba bëgg a tibb rek xaj bi fel tibb ba rek sànni ko bi buur bi xaj bi defee loolu nag xam nga buur bi daf koy xaw a jànni nag fu mu toll nii day defee nag xaj bi dafa ñàkk teggin waaye fekk xaj kenn ëpp ko teggin xaj bokk na ci xayawaan yi ëpp teggin xaj bi fàdd loxo bi pour rek bu buur bi ñam bi bu mu dugg ci gémmiñam ki bu ko defee buur bi nag daal di xaw a mer ci loolu daal di dóorlu xaj bi génne ko bu ko defee xaj bi nag bi nga xamee ne nii amatu solution xam ne ni buur bi faa mu lekk si ñam bi xaj bi gaaw dugal bopp bi moom si biir ñam bi lekk si bi mu lekkee rek commencé xalab bi nag yaram bi maanaam yaram bi summeeku ndax dañati jàng ci xam nga kon xaj bi dee na fu mu toll nii léegi nag buur bi loolu moo ko sawee buur bi mu gis xaj bi ni kawar gi di ruusee ak yaram bi mu door a comprendre nag jéebéer bi mu door a dégg junj yi ko jéebéer bi di dégg ne ko jaan ji moo lekk ci ndab li buur bi nag ndeysaan mu xam ne kon xaj bi moo sawee dundam xaj bi moo tax ba buur bi xam ne kon xajam bii moo sawee dundam waaye xajam bii itam moo tax ba léegi deewut ci lekk gi nga xam ni jaan ji bàyyi na fi tookeem bu ko defee nag mu digle ne nañ rob xaj bi te ñu tabax fa benn tabax bu rëy ñu def fa tabax bu rëy boo xam ne nii ku fa romb rek dañ la bindal ci tabax bi ne la duggal ci biir dëkk bi nga laajte luy sababu tabax bii nii kon sababu tabax bi mooy ne buur bi la xaj bi sooy woon ak dundam ba jaaree sa moom xaj bi dee ndax rek bañ buur bi lekk ñam bi am dangati jaan ji moom xaj bi moom amul muy def ndax pexe mu ne def na ko buur bi ne dana lekk mu daal di lekk moom bi mu lekkee nag buur bi gis li xew ci moom bu ko defee nag ci la ñàkk lekk nag daal di moom xaj bi dee moom mu sawee wu mucc kon loolu mbir la moo xam ne nii xaj defal na ko ki nga xam ne nii mooy boromam kon xaj baax na lool te bëri na ay jikko yu baax dañuy nettali ne te soo demee ci Bagdad maanaa dafa amoon ci jamono bu yàgg benn waay boo xam ne nii dafa amoon xaj moom it wala mu yoroon ay xaj bu daan génn def ay aajoom ak ay soxlaam yu demee noonu xaj bi daal di ko topp dafa bëggoon di foo ak ay xaj ak yooyu nag am na xaj boo xam ne nii nag xaj boobu maanaam bu mu jegoowoon la daal nga xam ne xaj bu mu jegeeloon boppam la xaj boobu moo ko gënoon a jege daal si nu ma ko mën a waxee moo daan ko gën di topp lu bëri benn bis nag muy génn wàññi xaj bi moom it daal di bañ ànd ak moom xaj bi continuer ànd ak moom bi mu ko wàññee xaj bi ànd ak moom ndeysaan xaj bi wax naa leen xaj day bëggulu day sopplu day sàkku ngërmande borom daf koy jege-jegelu ba jege ko day bëggulu ba bëgg borom waaw borom itam bëgg ko waaw léeg-léeg nga gis ko yor xaj daf koy bëgg lool bu ko defee waa ji ànd ak xaj bi ndekete xaj bi nii tey waa ji danañ ko rey ay noonam danañ ko rey suñ ko noonam yi reyee nii xaj bi mooy feeñal bàmmeel baag yépp xaj bi génn maanaam wàññeekuwut waa ji di dox ba egg ci ay gaa yoo xamee ne nii seen diggante daal ñagasoon na noonoo amoon na ci seen diggante waa jooju moom xaj bi ak gaa yooyu noonoo woon nañ rek gaa yi def ko occasion jàpp ko nag biñ ko ngëbee dóor ko mettital ko ba far ray ko dugal ko ci génn kër biñ ko dugalee ci génn kër ñu ray ko fa biñ ko rayee sànni ko ci benn kàmb gu nekkoon foofu biñ ko fa sànnee ñu suul ko nag daal di fatt ko biñ ko sànnee ñu suul ko nag fatt ko waaw maanaam pax mu xóot daal nga xam ne ni sa lañ ko dugal suul ko maasale ko biñ ko suulee nag ñi dàq xaj ba xaj bi génn biñ dàqee xaj bi génn daal di dellu kër gi nga xam ne nii fa la waa ji dëkkoon mooy boromam fi borom dëkkoon xaj bi dem dellu foofu nekk fa di sab ak di yuuxu ak di jooy rek kenn faalihu ko nag waaye nag yaay ki faatu nag moom mu seetlu ne doomam ji de moom dafa mel ni dafa sànk ba nga xam ne nii daal gisatuñ ko ñu defal ko dëj léegi waa ji moom dee na defal nañ ko dëj ndekete noonam yi rey nañ ko ba suul ko ci seen pax moomu gas ba mu xóot suul ko fa léegi nag yaay moom defal na ko dëj waaye comprendre gu ba léegi lu xaj bi di jooy ak lu muy yuuxoo ak yooyu noonu mu daal di dàq xaj yépp ba mu des xaj boobu moom nanguwut a dem moom mu toog ci bunt bi rek waaw ndeysaan dafa bëggoon borom dee na waaye moom mënatut a bàyyi kër gi xam ngeen na xaj léegoo léegi dana nekk nit ba nit kooku dee muy dem di seeti bàmmeelam xaj day def loolu xaj bi ne ci buntu kër gi rek mënatut a dem ba benn bis ñi nga xam ne ni ñoo rayoon waa ji ndax ba ñu rey waa ji xaj bi fekkee na ko ña rayoon waa ji am ku romb ci ñoom rek fekk xaj baa ngi góor ci buntu kër gi rek xaj bi tëb dal ci kawam ba xotti yeel bi xaj bi xotti yeel bi la ngaama ci kawam nit ñi ñëw àtte leen
ku romb naan lii lan la mel ni moom daal lu la kenn mënta wax daal waaw xam naa du ma wax xeexu keneen xeexu olof laay wax rek mu mel ni xeexu olof ak olof moromu olofam rek comme man olof laa mu mel ni xeexu olof daal xaj bi xeex na ak waa ji ba xotti yel bi bu ko defee nit ñi àtte leen ba loolu nekk coow nag loolu nekk coow ci Baxdaad ñii coow naan xaj bi ak waa ji lu ñu war a jotee xaj bi ak waa ji lu ñu war a jotee loolu nag dem ba nga xamee ni nii yéeme na maanaam egg na foo xamee ni nii sax maanaam miinuñu woon coow diggante xaj ak nit di yegg foofu noonu bu ko defee am koo xamee ni nii xam nga day am nit ñoo xamee ni nii seen xel day gudd dañuy xelaat lu bari bari mu ne xaj bi daal lim langaamoo waa ji nii ak ni mu ko jëflante moom nii ñàkkul ne am na lu dox seen diggante danaa ko topp daal am na lu dox seen diggante de waaw ñàkkul ne waa ji am na lu mu def loo xam ne nii xaj bi seede la ci yaay ki nga xam ne nii moo faatu nag ba defaloon dëj doomam bi mu déggee coow li moom it comme coow li ab riir la moo xam ne nii egg na fépp moom it mu génn gis waa ji mu ne waa jii de man de fàttaliku naa ne maanaam moom ak sama doom ji ay noon lañ woon maanaam bokk na si ñi nga xam ne nii daal noonoo woon nañ doomam ji te bokk na si ñi nga xam ne nii daal bëgguñ ko woon ndax day am ñoo xam ne nii duñ la bëgg buñ la mënee rey itam dañ lay rey bu ko defee waa ji nag yaay ji nag sipsone ko daal maanaam mu sipsone ko ne kii du ñàkk kon moo rey doomam léegi nag loolu war a yegg ci buur bi nga xam ne ni moo nekkoon buuru julli ñi boobu jamono muy aradi billah bu ko defee ñu yóbbu ko ci amirul muminin mu war a def àtte ci mbir mi moom it ndaw si daal di tuumaal waa ji ne daal kii daal moo rey maanaam li mu ko indee kalaami ko daal maanaam moo rey sama doom ji daal ndax si noonam yi la bokkoon te xaj bi nii li mu def nii mandarga la muy wane loolu waa ji itam nanguwuta saxal ne moom moo rey waa ji te fekk moo ko rey nanguwuta saxal ñi jàpp ko tëj ko ñi tëj ko ci kaso bi moom waa ji nga xamee ni nii moo rey borom xaj bi biñ ko tëjee ci kaso bi ñu toog ay fan ki nga xam ne moo nekkoon buuru jullit ñi muy arabi billahi digle ne nañ boyal waa ji nañ ko bàyyi daal léegi daal comme que fu mu toll nii amaguñ ay firnde yu leer naññi te téye nañ ko ci ay fan te léegi moom nangoogul ne moo rey waa ji nañ ko bàyyi buñ ko bàyyee mu génn buntu kaso gi rek xaj bi langaamuwaat ko comme na mu defoon ci yoon bu njëkk ba nit ñi nag gën a yéemuwaat nag ne lii de moom yéeme na xaj bi toppaat waa ji langaamu ko nag ne mukk du bàyyi waa ji kenn mënu koo tàqaleeg waa ji lu dul ci coono bu bëri rek léegi nag buur bi nag comme moo digle woon ñu bàyyi waa ji ne waa ji defut dara comme léegi amul lu leer pour lu waa ji def léegi nag mu ne léegi du jékki-jékki tëjaat waa ji waaye nag mu digal benn jaamam boo xam ne ni ku amoon expérience la ku ñoroon la itam te ku mënoon a xàmmee la te ku mënoon a dégg la aradi billahi digal ko ne kon waa ji nga xam ne ni xaj bi mu ngi ko sonal topp ko nii rek léegi bëggoon naa nga àndal ak moom soo àndee ak moom nga làq xaj bi ca gannaaw nga xool ba xam naka la xaj bi di def waa ji daal naka la duggee këram rek waa ji ànd ak moom mooy ki nga xam ne ni mooy ndawal buur bi ànd ak moom ànd ak xaj bi moo tax xaj yàgg nañ koo liggéeyloo de wax naa ne ki njëkk a liggéeyloo xaj nga xam ne jëflante nag moom ci wàllu jëriñante mu koy gardeel ab yónnentu la muy yónnentu yàlla Nuux alayhi salaam jamono bi nga xamee ni mu ngi liggéey gaalam googu noonu xam ngeen ne bi mu liggéey gaal gi noonam yooyu noonu dañ daan dem ci gaal gi di fa dem xàll di fa saw di yàq gaal gi di ko sabooti waaw loolu yàgg na ci nit ñu baax ñi dañuy def lu baax ñi leen di sabooti ak di leen yàqal yónnentu yàlla Nuux alayhi salaam bi mu liggéey gaal gi nag bu liggéeyee bëccëg ndax daf daan yor yet bu liggéeyee bëccëg gi moom kenn du ko ñemee moom di fa nekk di ko fontoo waaye bu demee guddi nag la gaa yi ñëw di ko gannaaw di dem xàll ci gaal geeg yëfi sabotage yi ne daal ñu def ko ci gaal gi yonent yàlla Nuux alayhi salaam comme guddi bëccëg gi day yore yet guddi gi nag moom day dem tëddi loolu nag mu tawat ko boromam ne ko nag boo ma dimbale woon ci loo xam ne ni dana ma gardeel guddi yàlla ci la ko booleeg xaj moo tax yonent yàlla Nuux alayhi salaam mooy ki njëkk a liggéeyloo xaj nekk di ko liggéey guddi gi di ko gardeel gaal gi bu ko defee kon xaj boobu nga gis ne jëriñante na ak yonent bi moom it participé na ci gaal ak yonent yàlla Nuux alayhi salaam kon ngeen gis ne xaj bi lekkate moom it participé na ci dundub nit ñi dundub doomu aadama yi ndax wax nañ ne àddina bi tuufaan amee nga xam ne gaal gi teeraan na ca Sanaa ul Yaman nga xam ne nii mooy dëkk boobu bu njëkk sampaat ci kaw suuf gannaaw bu àddina lépp labee woon lépp nekk ndox kaw gi di wàcce ndox suuf gi di ballu ndox ma bañ a guddal ci loolu sax léegi nag fu ma tolloon
mooy buur bi digal na kooku mu maanaam ndawam loolu mu topp xaj bi mu topp waa ji ba waa ji dugg këram mu indi xaj bi bi xaj bi duggee këram mu gis xaj bi di maanaam di jëf joo xam ne nii day wane ne xaj bi daal am na lu mu xam ci kër gi fii nii bu ko defee xaj bi nga xamee ni nii moo ànd ak waa ji ba waa ji dugg ci kër gi ndawal buur bi itam moom it biñ duggee ci biir kër bi muy xool ba xam nan la xaj bi di def xaj bi nag daal di jublu benn digg rek commencé di maanaam di xotti digg boobu noonu xaj bi di ko wàqee ka maanaam di yuuxoo ka di wàq digg boobu daal mel ni ku koy sulli mooy fañ suul waa ji ndekete waa ji nag ki nga xam ne moom la buur bi yebaloon mu daal di yéemu ci loolu bi mu yéemoo ci loolu nag mu dem xibaar ko buur bi ne ko man daal xibaar yi xaj bi daal dafa mel ni ñàkkul ne am na lu mu xam ci biir kër gi am na benn digg boo xam ne nii daal bu ñëwee foofu rek lay gës buur bi joxe ndigal ne nañ gas foofu kon ñu xool la fa nekk ndekete yoo biñ gasee ñu xool waa ji fa lañ ko rey ba suul ko fa kan moo def loolu ñu jàpp borom kër ga nga xam ne nii moom lañ teewoon ci moom la waa ji toppaloo woon noonu ñi diglee dóor ko mu saxal ne moom moo rey waa ji ñi daal di ko rey yeneen mbooloo yi itam ñi nga xam ne ni ñoo complot woon ñenn ñi daal di daw ñu sàkk leen pour jot leen ñi daal di daw kon loolu day tegtale ne xaj dafa mën a sàmm kóllëre borom dee na waaye fu mu toll nii fexe na ba feeñal ñi ko rey waaw fexe na ba feeñal ñi ko rey boo demee ci ajaayibul maxluqaat benn téere la loolu nag li muy tekki mooy kéemtaani yi yàlla bind ci ni ma ko mën a waxee ci olof kéemtaani yi yàlla bind mu ne benn waay ci asbahaan dafa rey benn waay maanaam benn waay dafa rey benn waay bi mu ko reyee mu daal di ko sànni ci am pax bi mu ko sànnee ci am pax fekk kañ reyoon moom it mu ngi amoon benn xaj mu ngi doon gis loolu maanaam dana xaw a nidoo comme liñ doon nettali sànq waa ji ñu rey moom it xajam bi mu ngi gis loolu daan dikk fiñ ko suul bët bu set bu dikkee rek di lonku foofu noonu ak nekk ci suuf si di junji foofu rek ndeysaan xam naa mënul ci lu bëri waaye mu ngi junj foofu rek ki nga xamee ni daal moo rayoon su ko xaj bi gisee rek daal di ko commencé di ko bëw loolu nag bi mu demee ba nga xam ne nii bëri na ba bëri ñu daal di gas foofa ñu xool ndekete yoo waa ji kam rey daf koo rey suul ko foofu ñu jàpp ko moom waa ji ñi enquête ko mu daal di saxal ne moo rey waa ji bi mu saxalee ne moo rey waa ji nag si lañ ko rey moom it ndax atteet ku rey loolu mooy jeexal rey ci kaw suuf alqatlu anfalil qatli loolu alaaji Abdul Aziz Dabakh yàgg na ko wax radiyallahu anhu rey rek moo fi mën a jëlee rey nit ku rey rek ñu rey la waaw gis nga bu nee woon ku rey ñu rey la ñeent fukki at yu nekk mën ngaa gis benn nit mooy rey nit wala ñaari nit ñooy rey ñaari nit ñooñu dañ leen rey bu ko defee ñeent fukki at yu nekk wala juróom fukki at yu nekk mën ngaa gis sax doo gis kenn ku rey nit waaw wala kenn dong mooy rey nit waaw bokk na ci jikkooy xaj mooy day joxe lu mu bëgg waaye day maye lu mu bëgg li alquran di tuddee al isaar maanaam la yàlla di taggee sahaaba yi walladina yusiruna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa dañuy joxe luñ bëgg donte dañuy ñàkk sax dañuy joxe ñam muñ mënoon a lekk donte dañuy xiif joxe ndox muñ mënoon a naan donte dañuy mar joxe alal ji waroon a jëfandikoo donte aajowoo nañ ko loolu jikko bu kawee la nag ñu ko man bëriwut nag waaye jikko ju baax la nag yàlla defal na ko xaj nag mu bokk ci ñi nga xam ne ni yusiruna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa al isaar lu am solo la dafa am ay sufiyanke yoo xamee ni nii xam nga sufiyanke yi ñoom dañuy xool ci mindaafo ni yàlla yëpp yàlla ñoom dañuy xool ci lépp yàlla dañuy xool ci suuf si dañuy xool ci ganaar yi lépp lu nekk maanaam duñ bàyyi dara mu jàll lépp lu nekk rek danañ ci xool lan lañ ci war a jànge ak lan lañ ci war a dollee ko loolu mooy dund sufiyanke yi ndax sufiyanke yi dañuy wax ne ak suufi yu ibnu waxti yi maanaam sufiyanke mooy doomi waxtoom daraam ci taam du neen moo tax luñ gis lu nekk dañuy xalaat ñoom naka lañ ca war a mën a dollee ko ak luñ ca war a mën a dollee ko sufiyanke yoo xam ne nii nag dañoo nekkoon ci benn suuf biñ nexee ci benn suuf ñi daal di xool lu mat ay ñaar fukki xaj yooyu noonu ñi ngi wër benn médd ndax xam ngeen xaj day lekk médd te itam wax nañ ne li ko gënal ci yàpp yi mooy yàpp médd moo ko ci gënal ñaar fukki xaj lu tollook ñaar fukki xaj daal ñi ngi nekk foofu noonu ci benn barab waaye ñi ngi gis benn xaj boo xamee ni nii moom mu ngi nekk benn côté gis yàpp médd bi mu ko gisee
mu dem wooyi ñaar fukki xaj yooyu xam nga ñoom xam nañ ni ñu wootantee waaw ñoom xam nañ ni ñu wootantee bu ko defee mu dem wooyi lu tolloog ñaar fukki xaj bi ñëwee mu ëffal leen ñoom mu bàyyi leen ñuy lekk di lekk ba ñaar fukki xaj yooyu daal di regg bu ko defee moom it mu daara door a jël siñoo la des yax yaag yooyu noonu mu daal di siñaatoo ko xam nga loolu mooy li ñu tuddee may loo bëgg xaj da koy def waaw yéen ñi yàgg rëbb bi xam ngeen ne da ngay rëbb bi nga jàpp fukki till wala nga jàpp juróomi till bu ñëwee xaj bi xam nga soxla na dënn ba soxla na lupp yaag yëpp soxla na ko waaye bu ko rëbbee jàpp ko da lay jox yow nga dem defar ko ba mu baax lekk ko boo ko joxee yax yaag yu mel noonu sax loolu daf koy jël doyloo ko waaw xaj ku bëri jukko yu baax la bu ko defee nag xaj bi nga xamee ne nii dem na wooyu moroomi xajam yi ñi ñëw ñi daal di lekk ba pare moom mu daal di lekk yax yaag ya ca aju yi nga xam ne nii daal mooy ndesiti ak yooyu kon xaj bëri na ay jukko léegi nag damay ñëw ma tudd ay jukko yi ngeen gis ngeen xam ne nekk na ci xaj bokk na ci jukkoy xaj mooy ne xaj dafa néewi nelaw benn xaj nelawam bëriwut nit yàlla yi day dañuy bëgg a roy xaj ci jukko boobu ndax bu sa nelaw bëree nga ñàkk lu bëri ci yàlla bu say nelaw bëree même ci wàllu àddina nii sax yéen ñaar bu ngeen utoon di àndoon di ut àddina yow ngay nelaw lu bëri mbaa bu ngeen bokkee gaal yéen ñaar di napp yéen ñaar ngeen war a bokk gaal gu ngeen di nappee ji ngeen war a maari yow mi nelaw lu bëri kii nga xam ne nii du nelaw lu bëri kooku moo la ëpp chance de moo tax nit yàlla yi itam seen nelaw du bëri guddi xaj ku néew lu muy nelaw guddi la benn ngi noonu loolu nit ku baax war na koo soxla ci digganteem ak boromam waaye ci digganteem ak góorgóorlu balaa yomal xiyaam muy réccu ne man de sama waxtu bi yëpp su ma yëgoon jaamu ko yàlla beneen bi bokk na si ci koy xaj mooy du jàmbatlu maanaam ñaareel bi mooy xaj du jàmbatlu jàmbat mooy jàmbat lu am sama lii day métti sama lii ñàkk naa sama lii nangam jàmbat foo toll di jàmbat rek waaw di jàmbat rek loolu di jukkoy nit ku baax maanaam sax la ngay jàmbat lu am la waaye jëru ko beneen bi mooy jàmbat lu mooy at-tashakki mooy la ngay jàmbat moom existé wut nekkut la ngay jàmbat sax farut am yaa ngi jàmbat loo xam ne nii bu dee ak ñàkk la am nga bu dee xiif la suur nga bu dee mar la maroo yaa ngi jàmbat loo xam ne nii sax du dëkk ñaar yëpp xaj du si def benn waaw xaj garme la de xaj du jàmbatlu beneen bi itam xaj nekkut di buur jëm ci dajale alali àddina ba bu mu fi jugee andil problème miraas xaj bu fi jugee mukk ñu naan nii lañ koy miraasee wala miraas ma di am coow yooyu xaj kon maanaam yittiwut àddinaay kese ba fàtte ëllëg yawmal qiyaam kon nit yàlla itam war nga góorgóorlu ci yàlla loolu rek lay tegtale mooy xaj bi bàyyi lu ñu koy miraasee lu mu tegtale mooy yow it war ngaa góorgóorlu ba ëllëg nga sóoraale sa àllaaxira bu baax a baax waaye bul kër yi àddina ji topp rek di dajale loo xam ne nii dañ la koy miraas yi àddina loo ci sonn dajale ko boo fi dee ñu miraas la rek waaw xaj nag sonnut ci loolu kon ñetteel baa ngi noonu bu ñeenteel ba xaj du nëbbu kañaan du nëbbu nooneel ak mbañeel xaj du nëbbu kañaan du denc kañaan sa xolam ak nooneel ak mbañeel xaj moom maanaam lu nekk rek réaction ba mu ciy def la ciy def mu jeex waaye du denc ak kañaan ci xolam wala denc ak mbañeel ci xolam wala nëbbu ak nooneel bu juróomeel ba xaj day muñandiku boromam buy lekk bu paree loo ko jox mu doy loolu xaj day muñandiku boromam sooy lekk gis nga booy lekk xaj nii da lay muñandiku fële lay toog du ñëw jël geen bi di ko dugal ci sa biir gémmiñ gi sa biir loxo yi boo yéexee mu dugg ci bool bi xam ngeen ciy def loolu xaj moom du def loolu moo tax kon nit ku baax dëgg jëlal jikkoy xaj ak turu muus bañuy jël jikkoy muus ak turu xaj moom bul ko jëlal jikko ya waaye bu dee muus la bul jël jikko ya ndax muus bëri na yu nekk ci moom yoo xam ne nii ci xeeti ñàkk teggin gaag ci xeeti ñàkk doyal gaag ci xeeti yàkkamti gaag yu bëri yoo xam ne nii daal da ngay gis ni muus moo ko ci ëpp ay qualité ëpp ko yar ëpp ko teggin ëpp ko ak mën a muñandiku ëpp ko ak doylu kon bu juróomeel ba mooy xaj day muñandiku boromam suy lekk saa yoo xamee ne nii yow yaa ngi lekk xaj bi li lay muñandiku yaa xam yàpp mbëtt la moo xam yàpp bar la moo xam yàpp till la wala yàpp jaar la wala yàpp sikóor la wala yàpp wu man di doon booy lekk xaj da lay muñandiku xaj day muñandiku boromam loolu ana lan la fi nit ku baax ci mën a jàngee ci digganteem ak boromam mooy nit ku baax day muñandiku yàlla di patienté wu di xaar yàlla lépp loo xamee ni nii yàlla def na ci yow nga gërëm ko waaw nit ku baax noonu lay def da ngay muñandiku di déglu yàlla di bàyyi xel yàlla di xaar yàlla te lu yàlla def ci yow nga gërëm ko gis nga xaj bii nga xamee ni nii yéen a ko rom naan xaj nangam
xaj de am na teggin gu day ni boromam bu àndoon ak moom suba ba ngoon ñu jàpp juróomi sikóor ak ñeenti jaar ak fukki till ak juróomi jàpp ak juróom benn mbëtt bu ko andee buñ ko toggee lu mën a gi rëy rëy wala lu cin gi rëy rëy buñ koy togg bu muy xañ ak yépp xaj bi day patienté wu toog fa muy toog ànd ak dal ak tekk ak teey bu paree itam boo ko wooyee jox ko loo ko jox loolu bu dee ay yax la wala ay genn la wala ay xusaati wala cet loolu mu jël ko ñoom Abdou Ndiaye ñi dëkk kër daam jëbu ñoom Ala Ndiaye ñooñu moom xam nañ bu baax a baax loolu bu ko defee kon xaj gis ngeen ne day toog di muñandi ko boromam ba pare loo ko jox mu jël loolu lu mu tuuti tuuti mu jël loolu doyaloo ko loolu kon nag mu ngi tolloog nit ku baax war ngaa am lu ñuy tuddee at taslimu bil qadaa yi war ngaa muñandi ko yàlla waaye war ngaa itam jébbalu ci lu yàlla dogal déggu leen seen maam ju baax jooju Seydi Hadji Malick Si di ñaan yàlla ne ko nasaluka taslima bil qadaa wa sabra wa rida la dal balaa waaw yow yàlla ñu ngi lay ñaan ak jébbalu mooy reconnaître ci li nga def ñu jébbalu ci li nga def nañ ko nangu yow yàlla mooy at taslim bil qadaa nañ ñu ngi lay ñaan itam ak muñ waaye ñu ngi lay ñaan itam ak gërëm mooy d'accord dëgg ci loo def te muy natt sax ñun ñi d'accord ci ñu kontaan ci loolu nag yombut yàlla defal na ko xaj kon nit ku baax mën nga roy xaj juróom-benneel ba loolu mooy juróomeel bi ci laa nekkoon juróom-benneel ba mooy xaj du parparloo xaj amut parparloo ndax parparloo bu dee ci nit ku baax day yàq diinaam day tax nga gis dëgg bu dem ànd ak i tappale ànd ak i fen ak i caaxaan loolu mooy parparloo xaj nag bokk na ci ay jikkoom moom du parparloo xaj moom du parparloo de waaw xaj amut parparloo dëkk bi nañ doon juróom-ñaar téeméeri kër dëkk bi na doon juróomi téeméeri kër moom yoonam nekku ci ay affaire yi parparloo noonu moom xaj xamut loolu kon xaj nii day ànd ak boromam fu boromam nekk yow nit ku baax ki itam da ngay ànd ak dëgg ndax alxaqu min asmaillahi taala dëgg dafa bokk ci tur yàlla yi yow it ngay ànd ak yàlla ak fu yàlla nekk nga ànd ak dëgg boo bëggee ànd ak yàlla ak fu mën di nekk mooy nga ànd ak dëgg ak fu dëgg féetee loolu la Seexna Ahmad Tijaani Sharif radiyallaahu anhu waxoon ne loolu mooy jikkoy nit ku baax te mooy ànd ak dëgg ak fu dëgg féetee moo xam sa mbokk la moo xam du sa mbokk la nanga fu dëgg nekk daal nga ànd ak dëgg daal mooy wax ji waaw dëgg daal ngay ànd ak fu dëgg féetee woon nag nga ànd ak dëgg jooju waaw loolu mooy juróom-benneel ba bu dëgg féetee moo xam kooku sa mbokk la moo xam kooku sa nangam la moo xam sa jegeñaale la wala sa soriyaale dëgg daal fu mu nekk rek nga ànd ak dëgg jooju loolu mooy jikkoy nit ku baax waaye nag su nit ki bàyyiwut xel loolu di parparloo mën naa dem ba loolu dugal ko ci kufru mooy xeetu kufru xeetu weddi yàlla mooy ne da nga fekk ay tappale nga xam ne lële mooy dëgg nga du mooyu dëgg jooju dem ànd ak ci caaxaan te loolu Seydina Cheikh ku fay nee na ku fay def mën na la yóbbu ci weddi yàlla baaxut kon kuy ànd da ngay ànd ak dëgg waaw beneen bi danaa leen waxal foofu ne leen xaj day ànd ak yaqiin xaj day ànd ak yaqiin waaw yaqiin gi mooy lan mooy ne gis ngeen bu ngeen àndee si àll bi boo ne ko turi wala nga ne ko boo ko woy bu ñëw nga ne ko tura nga tura ko leen nga joxoñ ko leen pour mu toppi loolu maanaam du bàyyi la nga koy joxoñ nga xam ne loolu mooy réalité bi di dem di topp ay njort waaw maanaam xaj bi su toppee jaar yi au lieu que mu dem di toppi ay takkandeer wala di toppi ay ngelaw de lim topp muy réalité bi loolu nit ki baax ci lan la fi jàngee mooy la ma alaaji Amadou dem waxoon ne alaysa bil jaahili wal maxbuuni man yatrukul yaqiina bi zununi mu ne man ndax nekkut jaahil nekkut ak riir waaye ndax nekkut ak woru koo xam ne ni da ngay bàyyi réalité dem di topp loo xam ne nii du réalité maanaam nga bàyyi yaqin dem di topp ay njort waaw te loolu bëri na de te loolu bëri na te bëri na bàkkaar yi ci di amee maanaam lii mooy yaqin lii mooy lu wóor nga bàyyi ko yow dem di topp ay njort toog foog ak yaakaar waaw nga xam ne lii mooy réalité mooy lu wóor xaj gis nga buy rëbbi bu toppee till gi mooy réalité moom lay topp till gi mooy li existé mooy jëmm ji moom lay topp doo gis nag lii mooy yaqin ba pare nga dem di topp ay ngelaw wala nga dem di topp ay pënd wala nga dem di topp ay takk ndeer waaw ci misaal bu gën a gàtt yéen ñi nga xam ne ni da ngeen di nekk nit ñu baax ngeen di dem ci jàkk ja ngeen gis nit ku baax ngeen xam ne réalité yii ngeen xam ci moom mooy lu baax lay wax lu baax lay def lu baax lay sol lu lekk lu dagan lay lekk du sàcc du fen du détourné du lugal alali jàmbur mu wóor na li lii mooy réalité yow lii nga xam nga ne ko fa ñukk nag li nga daje moom si jàkka ja yëpp ak lim lay dàq julli lim lay dàq jaamu yàlla yëpp nga bàyyi fa loola di dem di topp njoog na jort naag foog naag dégg naag defe naag ku dem nangam te fekk loolu yëpp kon mooy li ma alaaji Amadou dem doon wax ne alaysa bil jaahili wal maxbuuni
man yatrukul yaqina bi zununi mu ne man ndax nekkut di aji riir waaye di ko waru koo xam ne da ngay bàyyi lu wóor dem ci ay njort ah loolu nag mbir la moo xam ni ku ko def da nga ci am bàkkaar ngay bàyyi lu wóor lii mooy lu wóor lii mooy li nga xam lii mooy li nga gis sukkandikul ci loolu waaye nga ba loolu dem di topp njort naag foog naag dégg na kon loolu lu mat a bàyyi xel la mooy ne kon juróom-benneel ba bokk na ci jukkooy xaj mooy xaj day topp dëgg ak fu dëgg nekk xaj day topp réalité boobu rek lay topp waaye du bàyyi réalité di dem di topp ay njortoog foog ak defe naag màngam gis nga xaj bi boo ne ko turo jaar ji yëmmi jaar jooju lay topp loolu mooy réalité bi boo ne ko till gaa ngi nii boo ne ko till gi mu topp ko till googu lay topp leneen la ko topploo yow borom loolu moom lay topp kon yow nit ki baax ki ngeen bokk nit ki benn entreprise wala ngeen benn bokk marché wala ngeen bokk société nga gis ko bu dee julli jot na mu dàqalaa julli bu jaamu yàlla jotee mu dàqalaa jaamu bu wóor jotee mu dàqalaa wóor doo ko gis mu fen doo ko gis mu sàcc doo ko gis mu détourné doo ko gis mu def lenn loo xam ne ni wóor na la yow lii nga gis mooy lu baax li lii mooy lu réalité li yow loolu nga gis de waaye nga bàyyi fa loolu yëpp nag naan dégg naa moom nangam foog naa moom nangam defe naa moom nangam ku dem moom nangam wala xam naa moom nangam te fekk yow réalité bi nga bàyyi dem di topp ay njortoo ki foog waaw boobaa nag lan la lay jural bàkkaar te loolu ku koy def kook jaahil la te kook cuuneel waaw moo tax ma alaaji amul dem mu jàngale loolu ca téeréem ba jilaa'ul fuhum ne alaysa bil jaahili wal maxbuuni man yatrukul yaqina bi zununi nee na ma ndax nekkut di aji réer ndax nekkut di aji woru koo xam ne ni da ngay baxi lu wóor lii nga xam dem di topp ay njortoo ki njortaata ki foogaat waaw kon nag ñu romb ci juróom-benneel bi ñu dem ci juróom-ñaareel bi mooy ban xaj am na jukkoo bi ñu tuddee alqanaatu doylu day arab yi nee nañ ndàmb la lu dul jeex lépp loo ko jox doyloo na ko yéen a xam juróom fukki till ngeen jàpp tey wala ñaari lëg ngeen jàpp tey wala ñeenti jaar ngeen jàpp tey wala juróom-benn sikoor ngeen jàpp tey ànd ak loolu yëpp xaj bi moom yoonam nekkut ci loolu bu ngeen ñëwee daal bu guddi jotee ba ngeen togg ba pare bu dee dangeen koy reeree wala ngeen koy ndékkee boo paree boo jëlee ñaari yax jox ko xaj bi day doyloo loolu nga jox ko boo jëlee bopp ba jox ko da koy doyloo boo jëlee cat wee jox ko da koy doyloo xaj dafa am lu ñuy tuddee doylu kon nag jullit bu nekk war nga góorgóorlu nga doylu ndàmb la lu dul jeex kon kenn ku nekk war nga doylu nga roy xaj ci ab doylu jullit day doylu nit ku baax day doylu ñenn ñi bëggee nañ ba nga xamee ni ñi tax na fàtte nañ yàlla bëggee nañ ba dara jaamu yàlla nekkatu ci seen bopp yi bëggee nañ ba xutatuñ tiyaaba duñ ko xut ci farata duñ ko xut ci naafila kon bëggee gu ëpp baaxut nit ki su bëggee ba ëpp day dem ba diinam teg ko fële topp ay caaxaan ak ci folklore nit ki war te bëggee ba ëpp jullit bi dafa war a jël xolam mu bëgg ci yàlla bu ci bëggee yàlla nag leneen lu mu mën di doon loolu du fees bëtam waaw leneen lu mu mën di doon parce que bu dee lu mu mën di doon lu mu rëy rëy da ngay xam ni yàlla mooy aji rëy lu rëy ci yàlla la nekk mooy tax jullit bi doylu boobu mooy juróom-ñaareel bi juróom-ñetteel bi mooy xaj bokk na ci jikko bi nit yàlla yi di mën a roye ci moom mooy xaj ba tey ci fanaanuwaay mën naa fanaan bépp fanaanuwaay xaj day fanaanuwaay bu ne xaj fu ko fanaan fekk rek mën naa fanaan foofu noonu kon nag yow mi nga xamee ni nii yaa ngi taamu jàpp ne duubul ma laa rek moom nga war a tëdd wala lal bu ñu war a tegle ba mu nooy wala nangam lal bi nii yemal te nga rek la xam ne pajaa saxoon nga see mën a tëdd te doon nit te du la teree julli du la teree woor te du la teree lekk du la teree naan du la teree wér du la teree nooy oxygène kanaa xamul leen ne seen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan tëdd ci ay basan yoo xam ne ni bu jógee yaram bi day def ay marque nga xam ne ni day marqué ci lam tëdd kon yow yemal nga xam ne war ngaa mën a tëdd ci ngatang war ngaa mën a tëdd ci pajaas war ngaa mën a tëdd ci leesa lépp war nga cee mën a tëdd kon ab jullit Seydina Umar ibn Xattaab radiyallaahu anhu jooy na benn bis ndeysaan jooy borom ko ñu tuuru ndax gis ne yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam tëddwaay bi mu tëdd yaram waa ngi marqué ndax li mu tëddoon te mu gis ne ñii nga xam ne ni ay buuri àddina lañ ñu nga dem di tëdd ci tëddwaay ya nekk ci Qaysar ndeysaan buuri Ruum yaag Kisra loolu jooyloo Seydina Umar ibn Xattaab radiyallaahu anhu ndax ko amoon cofeel la ci yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam waaye loolu yëpp lañ ci mën a jànge mooy ne ab jullit dëgg-dëgg da ngay mën a tëdd ci bépp tëddwaay da ngay mën a fanaan itam ci bépp fanaanuwaay loolu jikko ju kawe la waaye boo fa nekkee di taamu ne yow duubul ma laa rek si nga war a mën a tëdd lal bi demee nii rek si nga war a mën a tëdd jigéen ñi doylu leen xaj yeeg fépp fu tëdd jot mën na faa tëdd
jigéen ñi da ngeen xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam jigéen ñu nekkoon ak ñoom ñoo leen gënoon gën leen a foor gën leen a baax gën leen a rafetu jikko gën leen fuuf gën leen a judd gën leen a famille gën leen a askan dàq leen a jaamu yàlla dàq leen a naafila dàq leen a def farata gën leen a set gën leen a jub gën leen a sàmm jigéen ñooñu de bépp fanaan waaye bu leen seen borom kër yi joxoon mën nañ caa fanaan waaye nga njatamal sa borom kër ni il faut ci nangam ngay tëdd il faut ci nangam ngay fanaan boo ko defee doo am doomi barke ndax da nga merloo sa jëkkër sonal ko tàngal xolam naqaral door a am li nga am moo tax kon jigéen ñëpp war nañoo roy jukk bi ci xaj ak góor ñëpp itam beneen bi kon mu ngi noonu mooy bu juróom-ñetteel bi xaj mën naa fanaan ci bépp fanaanu waaye loolu itam jukko la boo xam ne nii nit yàlla ñoom danañ ci roy xaj waaye boo fa nekkee di taamu lal bu xem nii rek lal bu xem naa mel ni koo xam ne dangaa fàtte yow ne dangaa war a dugg ëllëg ci biir suuf doo fa fekk mallaa doo fa fekk lu dul suuf ak i bant ñi dugal la foofa tëral la ak wet nit ñi sallax la suuf si romb la fa nga mel ni ku fàtte loolu di taamu lal bu nooy ak lal buy jar 40 000 ak lal buy jar 80 000 ak lal buy jar 200 000 ay lal bu am commande ak lal bu am nangam yooyu yëpp nga xam ne nii du mbir moo xam ne nii mooy li tax a jóg nit ñi nit ku baax dëgg-dëgg loolu war te nekk objectif am li nga xam ne nii moo war a nekk première bëgg-bëggam mooy yàlla boo bëggee yàlla nag leneen lu nekk rek day woyof ci yow waaw moo tax jullit bi ne dafa war a bëgg bu ko defee juróom-ñeenteel bi bokk na ci jukkooy xaj mooy ne xaj boromam su ko dóoree méttital ko itam du tax mu fecc kóllëre diggante ak moom kon xaj du fecc kóllëre moom kon da ngay gis ni juróom-ñeenteel bi nekk na ci xaj mooy ne boromam mën na koo dóor mën na koo wéq mën na koo tàggat mën na koo méttital waaye du tax mu fecc kóllëre de boo ko waatee léegi mu ñëw ndeysaan day muñ fitna kon yow jullit bi itam lu la yàlla teg bu mu la tax a ñàkk jaamu yàlla bu la yàlla tegee nattu àddina ak li ci biiram na nga góorgóorlu jaamu yàlla bu la yàlla tegee méttit nga dund coono yu raw sax mën naam di yomb bokk nga dund coono yu mel ni ya Seex na Ahmad Tijaani Sariif radiyallaahu anhu doon dundoo ci méttit ak coono nga dund loolu itam nga muñ ndax Seex na Ahmad Tijaani Sariif ku doon dund méttit la ku doon dund coono la jafe-jafe ak tumuranke yëpp jaar na ci méttit yu ne ndeyam ak baayam dee benn bis bi mu am fukki at ak juróom benn ak méttit souffrir tumuranke lu mu rek jaar na ci ñàkk suufee ci dund nangam si nu ma ko mën a waxee daal waaw fekk te yow ku màgg la ci yàlla moom Seex na Ahmad Tijaani Sariif radiyallaahu anhu ku rëy la ci yàlla ku kawe la ci yàlla waaw waaye nag mu jaar ci ay méttit jaar ci ay feebar jaar ci ay deele doomam di deele di suul di deele di suul xam ngeen ne Seex na Ahmad Tijaani Sariif radiyallaahu anhu am na fukki doom te fu mu toll ñu bëri soo leen laajee doomam yi ñaata la dañ naan la ñaar parce que ñaari lañ gis ci téere yi moo tax dañ naan la bàyyi na fi ñaari doom loolu tekkiwul ne loolu la am ci ay doom am na fukki doom bàyyi na fi ñaari doom nag loolu day tegtale loolu la fi bàyyi waaye am na yeneen doom yoo xam ne ni dee nañ ci kanam kon nit bu ne daj na ko waaye da doon muñ kon gis nga dawa fàtte yàlla da ngay ut yàlla bu la yàlla tegee nattu itam nga continuer di ut yàlla bu la gis nga xaj jukko boobu noonu ngeen war ko ceerooy jukko bi mooy su ko boromum wéqee bu ko boromum dóoree bu ko boromum dàqee lépp bu ko waatee mu ñëw kon bu la yàlla soxlaa rek na la yàlla gis loo nekk itam lu mu métti lu mu tar bu la yàlla soxlaa tusubaar na la gis bu la soxlaa tàkkusaan timis na la gis bu fukkeel ba bokk na ci jukkooy xaj du regg ci aw ñam waaw xaj yooyu lekkam daf koy limité day néew xam ngeen ne loolu dafa baax ci wàllu santé yéen nit ñi képp koo xam ne da nga lekk ba sa biir bi ne këlëñ sa biir bi fees dell feebar da lay yomb kon na ngeen di lekk lu yem kon képp ku nekk rawatina yéen ñi nga xam ne ni da ngeen dëkk ci dëkk yu mag yi dëkk yi nga xam ne nii dëkk taax la dëkk yi sedd yi nii ku ci nekk di lekk lu bëri doo wér ñi dëkk Dakar di lekk lu bëri duñ wér ñi dëkk Mbuur di lekk lu bëri duñ wér ñi dëkk Ndar di lekk lu bëri duñ wér ku dëkk boo xam ne nii dëkk bu rëy la dëkk bu neex nga topp lekk yi rek dëkk bu sedd doo wér kon nit ku baax dafa bokk ci jikkoy nit ku baax ngay lekk lu yem Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam da daan lekk lu yem te lekk lu yem bëri na feebar yu muy def ci nit waaye bëri na itam lu muy dox sa diggante jaamu yàlla maa alaaji Amadou dem boo demee ca nasihatul ixwaanam ba boobu moom dana ci yaatal leeral lekk lu bëri ak danse yi ci nekk kon nit ki nay lekk lu yem te soo paree nga reesal ko ci jaamu yàlla loolu baax na de ku ko def bis ëllëg bis penc doo ko rëcc xaj nag du lekk ba suur xaj du regg ci aw ñam mukk tuuti lay lekk rek waaw loolu baax na de kon loolu ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax kon nag limal nañ leen fukki jukkoo man nag damay continuer ma tuddalaat leen yeneen ngeen déglu ko ba tey bokk na ci jukkooy xaj mooy xaj
du fàtte boromam loolu ba tey day dellu ci am kóllëre rek lu mu gëj a gis boromam boo tukki woon loo gëj a boo ñëwee dana la gàttalu boo ñëwee du la fàtte dana la xam te dana feddaliwaat kóllëre gi sa digganteeg moom boo ko xëyee ji rëbbiwaat itam dem rëbbiwaat gis nga gars yi doon nekk ci daara ji buñ xëyee bu la xaj bi miinee nga dem la yàgg-yàgg itam boo ñëwee rek di ko rëbbee jiwaat ba ne ko boo ko woowee mu ñëw ngeen dem rëbbi xaj bi soo ñëwee da lay jox la gën a foor muy def lu ñu tuddee isaar la gën a foor la lay jox doyloo la gën a suufe ci lan koy kii beneen bi itam wax naa leen xaj day sopp lu di ut ngërmaande borom moo tax mu ñemee songo ak till ga léeg-léeg mu xusi ko léeg-léeg mu gaañ ko ba métti waaye loolu yëpp mu ngi koy def ndax dabu bànneexu boromam mi koy rëbbuloo léeg-léeg mu xeex ak sikoor mu gaañ ko ba nga yëg ne gaañ na ko waaye loolu lépp itam terewul mu song ko jànkuwante métit yooyu ak coono yooyu ndax ut ngërmaande borom kon yow jaamu yàlla bi itam da ngay jànkuwanteeg ay coono ay métit ay xiif ak mar ak ñàkk ak rafleeg ci lim ak lépp ngay jànkuwanteeg coono àddina jànkuwanteeg métit jànkuwanteeg am soxla du mën a faju jànkuwanteeg bëgg dara du sotti jànkuwanteeg di ut dara doo ko am jànkuwanteeg ay coono yëpp waaye bu mu la tax a fàtte sa borom de loolu lépp ànd ak loolu ngay ut sa ngërmande borom gis nga xaj mu dem di songoo till léeg-léeg muy till gu mag xaj bu xaw a ndaw till gi xaw koo sonal mu nekk sa di ngërti lépp pour rek ut ngërmande borom waaw léegi nag kon ci buntu boobu saxaaba yi ridwaanullah leen ñoom ñu ngi doon jihaad di ut seen ngërmande borom dem jàkkaarloo waajoo xam ne nii mu ngi yore fett mu ngi yore xepp waajoo xam ne mu ngi yor jaasi ji ñaw waajoo xam ne nii mën na laa dóor sa bopp bi xar mën na laa dóor sa dënn bi xotteeku mën na laa dagg sa loxo bi yooyu yëpp saxaaba yi jànkuwante nañ ko ñoom lu ngeen yaakaar ne moo taxoon ñu doon def loolu ut pañetum àddina wala ut luñ baxee seeni doom wala ut luñ leen di miraas ëllëg déedéet loolu taxutoon de ut luñ leen di miraas loolu taxutoon ñu dem di xare ji ut luñ baxee seeni doom déedéet alaaj jiili mbay ak sëriñ Sam mbay maam Cheikh mbay seen baay baxeewut leen woon alal utloowu leen woon timit alal waaye luñ bëggoon ci àddina am nañ ko yàlla la leen utloo woon ñooñu yàlla la leen utloo woon wanut leen àddina wanut leen alal yàlla la leen utloo baxi leen ñi dund ci souffrir dund ci tumuranki waaw mu yóbbu leen ñi dem jàngi fu amul ndox amul courant ay teen yu sori ànd ak mu nekk ci dëkk boo xam ne nii lépp a ngi fa waaye mu baxi leen ñi souffrir tumuranki sonn après coono boobu nag inna ma'al usri yusran loolu lépp xaj da koy def ngir ut ngërmaande boromam ba tax muy jaamaarloo ak yi nga xamee ne nii léeg-léeg sax ñu ëpp ko doole léeg-léeg ñu xusi ko léeg-léeg ñu gajj ko léeg-léeg ñu màtt ko ci wetu nopp bi nga dégg mu yuuxu léegoo-léeg nga dégg ñu màtt ko ci wetu ron ñaari way yoore ya léegoo-léeg mu yuuxu nga xam ne xaj bi am na suñ ko laal fu métti waaye loolu yëpp du tax mu ba de déedéet du tax mu ba kon loolu mooy jukkooy sang mooy jukkooy nit ku baax mooy jukkooy góor loolu dafa bokk ci jukkooy nit ku baax xaj kon li ngeen mën a royee ci moom bari na li ngeen mën a royee ci moom bari na li nga xamee ni nii itam danaa ko wax mooy ne nit ku baax nag du rëy a wax ne man kii nii tuuti na ci man wala kii ci famille biir bokk wala kii nangam rëy naa topp ci ak mbaaxam wala rëy naa roy ci moom déedéet wax naa leen ne xaj mii nii ñu leen di jàngal ay jikkoom xaj boo mën a roy ci ay jikkoom rawatina keneen léegi nag pour nga man ko nag day fekk nga defaru boo defaroo nag ba ru'yatul fadli alal xayri mooy xool bëtum gëneel keneen nga mucc ci boobaa nag bu defaru gi tolloo foofu nga xam ne ni doo daje kenn jàpp ne yaa ko gën boobaa da ngay am sensu am gëneel lu bëri koo dajee rek da ngay jàpp ne sax moo la gën bul dajee kenn yow di xool ne yaa ko gën waaye contraire ba ngay def koo dajee rek jàppal ne moo la gën bu yàggee yàlla dana la dimbali ba nga gën ñu bëri waaw waaye bu ru'yatul fadli dañut ci yow nga def koo dajee jàpp ne yaa ko gën ñàkk defaroo ngi noonu ku jukko yooyu nekk ci yow nag mën nga koo defar maanaam jukko ju bon ak jukko ju ñaaw ci xeeti rëy ak ci xeeti xeebaate koo dajee yooyu yëpp ci xeeti kañaan ci xeeti soxor mboolem xeeti jukko yooyu lu mën a wér la maanaam gis ngeen ni jàngoroy zahir yi nii nu mën a fajoo ba wér te nit ñi yooyu la ñu gën a sonnee nag jàngoroy zahir yii nii fexe ba bu sa tànk bi métti nga bët bu set nga respecté lu la médecin bi wax dem hôpital heure bi mu la wax nga dem faji ji boo demee ñi koleel la sa tànk bi defar góom bi bu sa loxo bi gaañoo noonu sa bët bi bu amee problème noonu sa nopp bi yow daal jàngoro zahir yi yaa ngi ci góorgóorlu pour mu wér waaye nag boo góorgóorloo ci jàngoro zahir pour mu wér war ngaa góorgóorlu ci jàngoro baatin pour mu wér téeméeri junne yoon ndax jàngoro zahir mooy yi dal yàpp ak deret jàngoro baatin nag mooy yi dal xol
lu mel ni këñaan lu mel ni soxar lu mel ni rëy lu mel ni xeebaate yu demee noonu loolu nag bokk na ci li ci musal nit ki mooy nga am sëriñ bu lay ommat ci yàlla sëriñ danay dem ba setal nit ki ci tàggat ko ak ci natt ko ak ci teste ko ak ci ommat ko ci lépp ba nga xamee ni nii dana dem ba kooku tàggatu defaru ba nga xam ne nii dootoo rëyati dootoo kañaanti dootoo soxarati dootoo nayati yépp waaw moo tax kon dëgg-dëgg doomu aadama bu defaru doo dajee kenn xeet ko waxuma laa xaj waxuma laa nangam kon jukko yi ñu jàngale ci xaj kenn ku ne na nga pare pour roy ko maam Baay Ñas kat daf ñoo jàngaloon ci ruhul adam ne laa tahqiranna musliman laa takabbura wala naka la ko waxee woon laa tadkuranna musliman ndeysaan am na lu mu waxoon ba ne farubba di timrayni mooy bu muy wayee lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ci sahaaba yi boobu muy Seydina Bara ibn Malik na nga ko waxee fa kullu ni'matin tazulu duna man asda fa daaka albaqi fi kulli zaman kay laa tahqiranna musliman la tadkura ayba mri'in wal aybu minka qad yura fa rubba di timrayni axbara walaw aqsama bil mawla abarra qad rawaw la tadurranna musliman walaw zahar durran ala yadayhi daban fastabir yaakaar naa noonu la ko waxee ca ruhul adab mu ne bul xeet benn jullit bul di tudd ayibi camsi yow ayib yi nekk ci yow na la doy Baay Ñas dafa jàngale lu am solo ci baytam boobu muy laa tahqiranna musliman bul xeet benn jullit laa tadkura bul tudd aybam ri'in ayibi camsi wala ayibu fekk ayib yow xad yuraa def na ko gis min ko ci yow yaa ngi am say ayib bopp doo ko tudd yow sa ayib bi bopp na la doy la maa alaaji Daawuda Ja bu mbëlëxe waxoon maa alaaji Daawuda Ja bu mbëlëxe radiyallaahu anhu dafa jàngale mu ne tuuba liman shagalahu aybuhu an uyubi nnaas wa baka ala danbihi wa tarada anhu lwaswaas te loolu mu ngi ca xutbaam gu siiw gu rafet googu nga xam ne xutba gu fasaaxa la xutba gu wér la xam nga ñooñu moom dañoo fonkoon sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te jàngoon nañ itam ba xàmmee fi'lu ak faa'il jàngoon nañ itam ba xàmmee manquus ak maqsuur moo tax pour ñu def sunna yonent bi du leen jafe nag waaye gis nga boo jàngul lislaam jàngoo lu wér mënoo bind jumla ju baax pour nga def sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam dalay jafe en tout cas daal mu ngi noonu mag ñi ñoom de sunna yonent bi lañ doon jëfandikoo yonent bi nag lu mu daan def ñoom pour ñu def ko day mën a nekk parce que dañoo jàng waaye boo jàngut boo ñëwee bind ñaari jumla ci arab daf lay të bu ko defee nag da ngay uti leneen loo xam ne yaa koy créer sa bopp di ko def ci xeeti biddaa ak xeeti tappale yoo xam ne yaa koy def parce que xam nga ne jàngoo moo tax waaw ku jàngut nga ne bëgg ngaa ñëw xutba doo def la yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon def mag ñii de dañoo jàngoon alaaji Daawuda Ja bu mbëlëxe xutba gu ko gën a riis xutba ga jamono mënut koo weesu ba ilaa yawmi diini jamono mënut koo doxee benn actualité mënta xew ba jamono parce que dafa dëppoo ak alquran wax bu dëppoo ak alquran jamono mënut koo weesu gis nga bokk na ci fenn wi gën a rëy nit ki jàpp ne wax jii nii dëppoo na ak alquran waaye jamono weesu na ko du dëgg alquran jamono du ko weesu jamono du weesu alquran actualité lu mu bëri bëri ak lu mën di xew xutba gu borom dëppalee ak alquran wax ji dëppoo ak alquran jamono du ko weesu parce que boo bëggee wax jamono weesu na ko rek mooy kon jamono weesu na alquran waaw léegi nag sa la waxee ci xutbaam googu ne tuuba liman shagalahu aybuhu an uyubi nnaas wa baka ala danbihi wa tarada anhu lwaswaas loolu lu muy tegtale mooy mu ne texe ñeel na jaam boo xamee ni nii dafa yittewoo ay bi boppam ak ay manquement am mu xool naka la koy réparer walis mu yittewoo ay bi nit ñi mooy tuuba liman shagalahu aybuhu an uyubi nnaas wa baka ala danbihi wa tarada anhu lwaswaas mu jooy bakkaari boppam te dàq lépp luy jax-jaxal ci xolam wax ju mel nii ngeen ne jamono mën na koo romb jamono mënta avancé technologie lu ngeen mën di wax mënta romb ba romb xutba yii rafet yi baax yii nga xam ne mag ñi ñoo ko liggéeyoon te mu dëppoo ak alquran ak sunna jamono mën naa avancé bañ ne léegi tuuba liman shagalahu aybuhu an uyubi naas léegi wax ji moom léegi jamono weesu na ko maanaam texe ñeel na ko yittewoo say ayib bi bopp nga xool noo ko réparé te nga wëlis nga yittewoo ayib bi nit ñi loolu kay jamono mënut ko weesu jamono mënta weesu loolu jamono mënta weesu wa baka ala danbihi wa tarada anhu lwaswaas mu jooy ay bàkkaaram moom nit ki dàq lépp luy jax-jaxal ci xolam te loolu mooy lu wér Seydina Abubakar ni Siddiq radiyallahu anhu ci loolu la nekkoon Seydina Umar ibn Khattab radiyallahu anhu ci loolu la nekkoon sama tooma Seydina Usmaan ibn Affan radiyallahu anhu ci loolu la nekkoon
Seydina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu wa karamallahu wajhahu ci loolu la nekkoon kon loolu jamono mënta weesu loolu kon nag kuy ñëw naan jamono dafa évoluer jamono dafa lii jamono dafa laa jamono ji moo tax xutba gi weesu na wala nangam loolu du dëgg mag ñi dañoo jàngoon xam i'rab xam sarfu xam naxwu xam balaaxa xam harut xammee badiya ak maani ñooñu jamono mënta weesu ba seeni wax sàppi wala seeni wax màgget jamono mënut koo nekk seen wax yooju boo doon ko takkaraar kulla yawmin wax ja day am sens day am neex-neex day am bànneex te day wér waaw wax ja jamono mënu ko weesu waaw jamono mënta weesu seen wax jooju moo tax kon ñi nga xam ne nii dañu bëgg a gëmloo nit ñi naan jamono dafa weesu lii jamono dafa weesu ah kanaa waxi ab philosophe bu waxam dëppoo ak alxuraan la jamono di weesu wala waxi benn waaye bu jàng waaye mag ñi nga xam ne dañoo jàngoon xàmmee jumla mufid ak jumla xayru mufid ñooñu jamono du weesu seen wax de ku ñoro di kay la jamono du weesu waxam waaye mag ñi ni ñoree ak fi ñu yegg ci expérience kon ma wax ne Alaaji Daawda Jabu Mbëllëxe dafa wax loolu mu dëppoo rek li ma doon wax ci maam Baay Ñas ne laa tahqiran na musliman laa tadkura ay bamri in wala ay bu min ka qad yura farbadi timrayni abara walaw aqsama bil mawla abarra walaw aqsama bil mawla abarra qadrawo waaw mu ne bul xeeb benn jullit bul di tudd ay bi nit ñi yow del xool sa ay bi bopp ak sa manquement nga xool noo ko réparé maam Baay Ñas wax ci wayam wa mooy comme ni ma leen ko waxee rek loolu hadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ci Seydina Bara ibn Malik dafa nekkoon ku sewoon lool nekkoon koo xam ne itam dafa ñàkkoon maanaam amutoon alal dafa ñàkkoon lool bokk na ci ñi gënoon a ñàkk ci saaba yi amutoon alal waaye daal moom la wax mu ne Yonent bi ne maanaam ci way li maam Baay Ñas wax mu ne bëri na borom ñaari morso joo xam ne mu nga pënd lam solo amaana mu nga ñàkk solo waaye kooku day bu dogoo ci yàlla ne dogu lay fekk rek dogu la ci jublu rek maanaam lu mu dogu ci yàlla ne loolu na am mu am waaw lu mu dogu ci yàlla waaye ànd ak loolu yëpp nag mu nga ñàkk de mu nga sol ay yéreem yu yemamaay ñaari morsoom yoo xam ne nii yu yemamaay la loolu nag maam Baay Ñas daf koo way waaye loolu wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yonent bi nag wax na ko ci Seydina Bara ibn Malik ci wàll comme way bi Baay Ñas indi loolu wax ji mu ngi dëppoo Seydina Bara ibn Malik ndax ñàkk gi mu fi boole pëndëgee poussé ga yooyu ci kooku la ko waxoon am na ci beneen saxaaba yi bu ko Yonent bi wax ci kuñ bëggoon a fayeeku damm bëñu ab jigéenam mu dogu ci yàlla ne duñ ko damm te dammuñ ko te duhul ne dafa weddi yàlla ne duñ damm bëñu ku damm bëñu jàmbur wala nanga waaye daf ko dogu ci yàlla bu mu ko dogoo ci yàlla mbokk ñi waroon a fayeeku ci jigéenam jooju dañ ko mujj Yonent bi de wax ne waaw Yonent bi wax ci moom loolu waaw damay bañ a guddal ci loolu kon ndekete nit dogu ci yàlla ne nangam dana am mu am loolu lu existe la lu am la te loolu lu sax la ci sunna loolu lu sax la lu wér la ci sunna nit dogu ci yàlla àgg ci yàlla foo xam ne lu mu dogu ci yàlla mu am loolu kay day am waaw am na ñoo xam ne kanaa mën nañoo egg ci yàlla buñ dogoo ne gunóor bii na doon janax léegi gunóor gi doon janax waaw yàlla moo koy def ñoom loolu defeewuñ ko ci seen kàttan loolu il faut nit ñi xam ko ñi nga xam ne dañuy weddi ak di dingat yu mel noonu nañ xam ne loolu ka koy def loolu di ci kàttanu boppam lay tibb di def loolu ci kàttanu yàlla la gisoo waxuñ la ne dañuy jege mburu ba buñ dogo ci yàlla de waxuñ la dañuy jege ganaar ba buñ dogo ci yàlla yàlla la ñuy jege ba luñ dogu ci yàlla loolu day am waaw buñ dogoo ci yàlla daldi kaw si yi mu nekk or loolu nekk or buñ dogoo ci yàlla tibbub suuf bi mu nekk jamaa mu nekk jamaa Cheikh Omar Fouti radiyallahu anhu gaa yi mu àndoona bi mu nekk xare am na si ñoo xam ne waxuma moom de waaye am na si ñoo xam ne xeer yi dañ doon jël def ko ay weñ di ko xeexe xeer yii la ñu dajale def ko ay weñ di ko xeexe waaw ñooñu duñ Cheikh Omar de am na ci ñoo xamee ni nii ci réew mi fii ci mag ñi baax ñi fi nekkoon pétrole bii dañ ko doon defar di defar buuma lépp waaw te dara jëlewuñ ko fenn fu dul ci yàlla loolu yëpp ci yàlla lañ koy jëlee waaw di defar pétrole ak buuma lépp waaye ana loolu yëpp ñàkk nañ ko lijjantiwuñ loola waaw loolu lépp fu mu toll nii ñu ngi lijjantiwuñ loola waaw loolu kon li jullit bi njëkk a xam ba tax mu gëm lu mel noonu mooy day xam ne lii génnut kàttanu yàlla mooy bokk na ci kàttanu yàlla nekk na ci man-manu yàlla loolu itam yàlla moo koy defee ci kàttanam waaye duhut ne wëliyu yàlla bi wala nit ku baax ci loola da koo defee ci dooleem wala ci kàttanam déedéet loola mu ngi ko defee rek ci yàlla yàlla moo ko defal loolu
loolu nag bu ko nit ki xamee pour mu gëm lu mel noonu day daal di yomb loolu jërut weddi ndax lu sax la ci sunna dégg ngeen li ma leen ci wax nii te yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko ci Seydina Barra ibn Malik maam bàyyi way ko ci ruhul adab fa rubba di timrayni axbara walaw aqsama ala llahi abarra qadra waw wala fa rubba di timrayni axbara walaw aqsama bil mawla abarra qadra waw waaw boo ci indi rek léegi muy lu Seydina Barra ibn Malik yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ci moom Seydina Barra ibn Malik mooy ki Seydina Umar ibn Khattab radiyallahu anhu waxoon ne bu leen di ko jiital ci xare maanaam bu ngeen demee xare daal bu leen ko jiital ndax moom su ngeen ko jiitalee dafa gaaw a songee ci xare moom bu demee ci songe bu demee ci xare day gaaw a songe te ki nga xam ne ni moo war a nekk général de guerre jiite guerre bi kooku wërta gaaw a songe ndax moom su gaawee songe léegi moom daal moom xare moom buñ ne ëb rek moom balaa yebal kenn moom mooy njëkk a song moom waaw léegi nag su fekkee ne moom mooy jiite di njëkk a songe boobaa toujours ki nga xam ne mooy jiite guerre bi suñ ko teelee éliminer rek boobaa ñi neexoon si gannaaw ñëpp dañuy mujj ñoom it daal di faiblesse moo tax ku amoon doole la ku ñemewoon xeex la te ñemewoon songe te jàmbaaroon jof la xoon mën a xeex moom lañ nettali ci histoire moom mos a dajeeg téeméeri nit rey leen moom kenn ñoom ñëpp di xeex ak moom kenn mu rey leen te boo ko gisee ku sew la woon waaye itam ku tuuti la woon moom mbokkam Seydina Anas ibnu Malik la boo xoolee moom xettale gu mu doon xettali Seydina Anas ibnu Malik sax si la génnee àddina si la ñàkkee bakkanam ci safara lakk boo xam ne nii mu doon xettali mbokkam ba far moom sa la des mbokkam moomu mooy Seydina Anas ibnu Malik Seydina Barra ibnu Malik nag sahaaba bu baax la woon yonent bi ci moom la wax ne lu mu dogu ci yàlla mu am waaw kon loolu lu wér la loolu am na ci sahaaba yi am na ci nit yàlla yi wali yàlla da leen defal loolu yonent bi wax na ko ci beneen sahaaba bu bokkut ak kooku te ñaar ñooñu nekkul ne ñoo gën ci sahaaba yi wala ñoo ci ëpp daraja de wala ñoo ëpp ngëneel ci sahaaba yi ndax ñooñu waxuma Seydina Abu Bakrin waxuma Seydina Omar waxuma Seydina Usman waaye Seydina Ali moo leen gën te terewut yàlla may na leen luñ dogu ci yàlla mu am gis nga kële yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko ci moom kon yaakaar naa loolu ku si nekk di ko weddi wala di ko dinga da fekk jàngoo l'islam xamoo sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga ne lu nit dogu ci yàlla mu am loolu mënta nekk wala loolu du sunna wala nanga loolu sunna la yonent bi saxal na ko te loolu lu am la te itam loolu lu wér la yàlla da koy defal ay gaayam yoo xam ne nii suñ neexoon kayit gi doonal weñ kayit gi doon weñ buñ neexoon puso bi doonal rabb puso bi doon rabb buñ dogoo puso bi doon bool mu doon bool buñ dogoo bool bi doon këriñ bool bi doon këriñ buñ dogoo ndox mi doon soow ndox mi doon soow buñ dogoo meew mi doon ndox meew mi doon ndox buñ dogoo ci yàlla këriñ gi doon lem mu doon lem luñ dogu ci yàlla wala sama alallahi abarra qadrawo lu mu dogu ci yàlla loolu day wëy loolu mooy wëy mooy nekk buñ dogoo ci lu ñuul kukk ne ko weexal tàll loolu weex tàll ñi dogu ci lu xonq cur ne ko ñuulal kukk mu ñuul kukk luñ dogu loolu yàlla def ko loolu nag ñooñu yàlla maanaam ñooñu defeewuñ ko ñoom ci seen kàttanu bopp wala ñu defee ko ci seen doole bopp loolu ñu ko defee ci doole yàlla ak ci kàttanu yàlla ku xam loolu rek da ngay daal di noppalu yàlla daal mooy lépp bu ko defee Seydina Imam Ahmad radiyallahu anhu dama leen di nettali ba léegi ci jukkooy xaj ngeen xool nit ñu baax ñi niñ daan baxee xel xaj ak niñ leen doon sóoraale doon leen jox seen àq ak itam nga xam ni duñ leen xeeb ci dara xam nga kii nga xam ne ni dem na ba du xeeb xaj waxatuma la nit Seydina Imam Ahmad dafay wëri benn hadis ba la ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax mooy ku yaakaar koo xam ne ni dagg nga maanaam yaakaar yi ku la yaakaar yàlla dana dagg sa yaakaar yawmal qiyaam te doo dugg aljanna maanaam ku tas yaakaar yi ku la yaakaar ëllëg yawmal qiyaam yàlla dana tas sa yaakaar hadis boobu la doon wëri far bi mu koy wëri ñi tegtal ko góor goo xam ne nii mu ngi fekk góor gi jubluwoon ay xaj daal maanaam di xontu xaj yeeg yu mel noonu daal jox ko yitte loolu daal Imam Ahmad nuyu ko mu daal di fay ko daal di continuer ci lam nekkoon di leel xaj bi di ko jox ñam Imam Ahmad daal xam nga ci doomu aadama ci wàllu nite mën naa am mu xaw a am lu mu yëg ci boppam daal waa ji ma nuyu ko mu fay ma ba pare nekk ci xaj bi di ko jox ay ñam ak yooyu noonu xam nga da ngay jàpp ne yow dafa war a dumóoyu xaj bi rek ñëw ci yow ndax xaj bi amul solo waaye góor ga moom mu ngi nekk ci xaj bi rek ba mu fayee Imam Ahmad daal la ko dumóoyu ne sa xaj bi di ko jox ñam ak yooyu noonu ba pare mu jublu ko ne ko du ñàkk ne am na loo yëg sa bopp mu ne ko aha kay ci jublu gi nga jublu xaj bi mu ne ko waaw góor gi ne ko laaj gu ko sax addis ba muy ut si de góor gi nekk addis boobu la koy wax si mu ne ko boo gisee ma fay la nuyoo gaaw dellu si xaj bi mooy xaj bi nii xam naa ne dafa réer ay mbokkam bu ko defee mu dox ba yegg si fii nii te xam naa ne yegg si na si ak xiif
léegi nag mu amoon yaakaar fii nii yaakaar jooju laay bañ a tas ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne ku tas yaakaar yi maanaam ku tas yaakaar yi ku la yaakaar yàlla tas sa yaakaar yawmal qiyaam te doo dugg aljana góor gi wax ko loolu ndeysaan mu xam ne moom loolu la doon ut si am na ko mu ne ko ñun nag suñ suuf fii nii du suuf soo xam ne nii xaj dafay am maanaam xaj bi xam naa ne dafay juux rek waaye suñ suuf si du suuf xaj may ragal a dagg yaakaaram nag yàlla di dagg sama yaakaar yawmal qiyaam loolu moo tax ma continuer si xaj bi waaye duhul ne dama laa doy dal wala dama laa ñàkkal fulla wala dama laa ñàkkal fayda pour nga xamee ko noonu loolu nag dana jege ak li nga xam ne nii moom la risalatul Qushayri indi ci bi muy jàngale wàll tabe ak wàll naddi koo xam ne nii dafa tabe mën a joxe ak koo xam ne nii day naddi day tibb joxe ba nga xam ne sax dootu deseeti dara waaw te ñu yegg ci tabe dëgg foofu la ñu yegg dañuy dem ba liñ bëgg sax dañ koy joxe waaw Seydina Abdullah ibn Jaafar nag la nettali radiyallahu anhuma mu dem ci benn toolu tàndarma fekk fa koo xam ne nii mooy wattu toolu tàndarma di liggéey ci toolu tàndarma ba nga xam ne nii benn jaam la boo xam ne nii dañ koy jël muy liggéey ci toolu tàndarma bi ak di ko seetal ak wattoo yooyu noonu comme duñ la dénkee ab tool daal yitte yam cee dafa yooyu noonu ñu indil ko añ nag añ bi daal si nu ma leen ko mën a waxee ñetti dogu yàpp lañ ko indil biñ ko indee ñetti dogu yàpp yi nga xam ne nii moom la war a añee moom ki nga xam ne nii moo yore tool beeg yooyu noonu ci ñam boo xam ne ñam wu saf la wu neex bu ko defee mu jël ñetti dogu yàpp yépp nan la koy joxee xaj bi ba mu jeex mooy ne dafa jël benn dog bi sànni ko xaj bi Seydina Abdullah ibn Jaafar moom mu ngi toog di xool moo ñu mu àndatoon ak am na ñu mu àndatoon ak ngeen déglu bu baax waa ji nekk ci tool bi suba ba añ jot ñu indil ko añ yàpp lépp liñ ko indil ci yàpp mu sànni ko xaj bi lekk loolu mu jëlaat dogu ñaareel ba sànniwaat ko xaj bi lekk ko mu jëlaat bu ñetteel ba sànni ko xaj bi lekk ko nga gis ne kon moom añam bi yëpp xaj bi lekk na ko Seydina Abdullah ibn Jaafar nag mu ngi xool loolu ni jaam bi waa yow suur bu nekk lan ngay dundee ana lan mooy sa añ bi mu ne ko lii nga gis nii de moom moo nekkoon sama añ bi tey mu ne ko léegi nag kon nooy def mu ne ko kanaa ma bàyyee sama bopp yàlla rek ndax daal li ma amoon sa añ bi nii boo gisee ma jox ko xaj bi mooy ñun suuf sii nii daa nekk fii xaj bëriwut fi xaj amu fi daal maanaam xaj bi xam naa ne dafay juux rek xam naa ne fu sori la jugee ndax xiif moo ko fi indi may ragal a tas yaakaaram nag waaye yéen nit ñi xool leen jàmm bi ñii ni mu bañee tas yaakaar yi xaj boobu yéen lu tax ngeen bëgg di tas yaakaar yi nit ñi nit ku am yaakaar ci yow romb ñëpp ñëw nga tas yaakaaram waaw xaj bii de waa ji yi nii mu ngi bañ a tas yaakaaru xaj bi kon nit ku baax day bañ di tas yaakaar yi nit ñi kii moom xaj bi sax mu ngi bañ a tas yaakaaram waaye ndekete gis nga la góor ga waxoon imaam Ahmad dëgg la de mooy ne ku tas yaakaar yi ku la yaakaar yàlla tas sa yaakaar ëllëg yawmal qiyaam te doo dugg aljanna kon moytu leen di tas yaakaar yi ñi leen yaakaar ndax ku la yaakaar ku nekk ba ñëw ci yow na nga ko dimbale te bul tas yaakaaram te bul xaawi suturaam te bul ko sosal bul ko yokkal te bul ko reetaan loolu bëri na de waaye bon na itam lu muy bëri noonu la bonee bu leen jàpp ne lu bëri baax na bëri na lu bëree bëri loo xam ne ni bëri na waaye baaxul gis nga kii tas na mu ngi moytoo tas yaakaari xaj bi waaye déglu leen li ko yàlla fayee mu ne comme xaj bi dafa jugee fu sori damay bañ a tas yaakaaram Seydina Abdullah ibn Jaafar ne ko léegi nag kon daal yow léegi lii mooy sa añ nii tey mu ne ko waaw lii de moo nekkoon sama añ jox naa ko xaj bi léegi nag man moom amul problème li si des danaa ko mën a muñ feeg bay journée bi jeexee rek ma jéem a muñ jàppanteeg sama xiif gi daal muñ ndànk-ndànk daal ba journée bi jeex Seydina Abdullah ibn Jaafar daal di woo ñu mu àndatoon ak ne leen léegi nag kaay leen léegi man ngeen daan yedd ci tabe léegi nag gis ngeen ku gën a rakkaaju koo xam ne moomu gën a tabe nag léegi nag kii moomu gën a tabe gis ngeen man ngeen daan yedd ci tabe ndax ku tabe woon la mu ne kii nag moomu gën a tabe kii añam bi yëpp fu mu toll nii jox na ko xaj bi te moom fu mu toll nii mu ngi toog amul lenn lu mu war a añeexaat fu mu toll nii lu dul ne moom mu ngi bàyyee boppam yàlla ak bëgg continuer xiif gi noonu ba ngoon jot rek ba surne bi jeex mu xaar beneen bis lan la ko fayee mooy ne dafa jënd jaam bi moom Seydina Abdullah ibn Jaafar bi mu jëndee jaam bi goreel ko jëndaale toolu tàndarma bi may ko toolu tàndarma ba mu daan wattu mu jënd ko may ko kon mbokk yi loolu kenn ku nekk mën nga fee jàngee lu am solo loo xamee ne nii ci jukkooy xaj la kon nag dars bi mën nañ ko yemale foofu mënoon nañ ci indi yeneen yu bëri bëri yoo xam ne nii ba ci wàllu yërmande gi nit ñu baax ñi daan am ci daaba yeeg Seydina Cheikh nañ ci daan dundeeg Seydina Imaamu Saaraani mi nga xam ne boo demee ca alminan fukkeel ak ñeenteel ba
nga xam ne da ciy jàng maanaam lam ciy sante yàlla mooy ndax moom téere boobu da ciy sant yàlla rek li ko yàlla defal ci ay xéwal te mu gis ko xam ne lii yàlla defal na ko nee na nii nit di amee xéwali àddina di ko tudd di ko sant moom it di ko yàlla defal ci ay xéwal noonu la koy santee te itam wax na dëgg nit ku baax day sant li ko yàlla defal ci ay xéwal fukk ñeenteel ba nag da cay jàngale nee na moom mu ngi sant yàlla bu baax a baax ci ñëwante gi ko yàlla defal ci bépp daaba moom daal lépp lu yukkat ci kaw suuf rek am na ak ñëwante am na ak yërmande ci yow loolu moo jaadu mu ne ba ci fas sax nee na am na ñëwante di ko dóor di ko toroxal ak di ko méttital nee na su ko waree sax du téye yar waaw nee na tey bu ko fas yi wangeete woon mu daanu si kekk wala nangam ak lu métti métti itam du tax mu jànni fas yi wala mu saago ko wala mu caw ko wala nangam déedéet moom nee na loolu def ci sant yàlla daal maanaam yërmande gi ko yàlla defal mu am yërmande ak ñeewanti ci daaba yi kon loolu ngeen xam ne itam loolu jikko yu kawe la waaye jikko yu baax la itam gis ngeen nag mbaax nag du pour kenn ku dul yéen pour ngeen baax xam nga di jël nit ci misaal boo gisee nit yàlla yi doon jàngale jikko yu baax yii di jàngale nit ki nu mu war a mel naan la royal jikko bi si xaj royal jikko bi si nàngam ba Seydina Hasanul Basri radiyallahu anhu sonnoon ci lool doon ci ñaax nit ñi dafa fekk ne léegi doo mën a jël nit ku nekk bët bu set nga jël nit ki ne ko force da nga baax donte yow yéene boobu ngay am waaye pour nga jël nit ki ne ko kaay baax force wala kaay nga bay yoonu mbon wi force léegi loolu du yomb moo tax nag nit yàlla ñoom dañuy taamu lu ñu tuddee laaye biir léegi-léegi ñu indi yu mel nii bu ko defee ku na ma baax rek nga jël ko nga jëriñoo ko nga roy ci mbaax waaw waaye kay nit ñëpp a war a baax nag loolu moo jaadu bu ko defee loolu moo waral ñi jàngale jikko yooyu nga xam ne nii ay jikko la yu nit mën a roy ci xaj nga xam ne boo ko jëlee da lay jox lu mat fukki jikko wala fukki jikko ñeent wala fukki jikko juróom-ñaar wala mu ëpp ko sax nag waaw ndax maanaam yàlla daf ñoo xolloo ci yim bind pour ñu xool ci yàlla nag bu ñuy xolloo ba ñuy xolloo ci ay dojo ki gilam waxut pour ñu xool nii rek dem nelaw yi déedéet da ngay xool nga daal di jàngat lenn lu ci nekk moo tax man damay wax ne même ku yeew fas sa kër sax war nga xam dara ci jikkooy fas loo xam ne nii war nga koo roy ci moom waaw lépp lu nekk rek war nga cee xool nga ne lii xam naa ko ci jikkoom lii xam naa ko ci nàngam ba ci kanaara gi nga yor sa kër lan nga xam ci moom ba ci ganaar gi nga yor sa kër lépp nag ngay xool yi nga xam ne ni moo nekk ci moom ci mbaax ak yi nga xam ne ni yow mën nga koo doolee ko ba jëriñoo ko te loolu lu mën a nekk la moo tax kenn ku nekk war na di góorgóorlu ci lu mel noonu di xool li nga xam ne nii moo tax kuy def loolu nag boobaa doo xeeba roy ci nit waaye doo rëy roy itam ci nit waaw koo xam ne ni yaa ngi xool xaj bi nga yor wala yaa ngi xool xaj yi lay romb ngay xool ci ñoom mbaax te xool loo royee ci ñoom asumala nit waaw moo tax kon nit ku defaru dëgg-dëgg boobaa pour mu jàngee mbaax ci ku nekk day mën a nekk waaye mu jàngee mbaax itam ci lu nekk day mën a nekk ndax man damay faral di wax ne te loolu mooy dëgg nit ku baax da nga xool mbaax ci ñu génn àddina ñi nit ñuy dee ñi waaye da nga xool mbaax ci nit ñuy dund ñi waaye da nga xool mbaax ba ci ñu dut nit waaw gëlëm sax boo mënee gis ci moom mbaax googu nga gis ne baax na ci yow roy ko xar mi nga yor sax boo gisee ci moom mbaax googu nga mën ko roy ko kon nit ñi buñ tàyyee baax buñ tàyyee la roy mbaax ndax ku roy baax rek da nga baax ku bëgg a yegg fu nit ñi baax ñi yeggoon da ngay roy mbaax ket nit ñi baax ñi fu ñu mënoon di yegg dara yeggalewu leen fa lu dul roy ci yoonu baax ak ndimbalal yàlla nag mu ngi commencé ci yow it ngay bëgg lu baax di góorgóorlu waaye yàlla bu la digalee ak mbaax yow nga dem jaar ci yoonu tuskare yoonu alkande nga ne bëgg ngaa baax loolu nag day xaw a doy waar dool moo tax du yomb kon nit yàlla yi soo gisee ñi concentré wu pour ci jàngale même boo gisee ñi jàngale histoire nit ku baax pour loolu la waaw boo gisee ñi jàngale histoire nit ku baax jàngale wuñ ko pour ñu yéemu si noonu rek ba de dañoo bëgg la ñuy jàngale ci moom ci mbaax ak ci na mu doon jéllalee na mu doon jéggalee na mu doon muñee na mu doon maslaaxee na mu doon ñàkk a toppantee na mu doon ñàkk a tontuwantee heure bu ne loolu ñi mën koo roy ci nit ku baax kooku noonu waaye jàngale wuñ nit ku baax noonu pour ñu yéemu ci rek tasaaroo wala ñuy reetaan rek tasaaroo dañuy jàngale mbaax ci nit ku baax ku génn àddina di jàngale mbaax ci nit ku baax kuy dund waaye di jàngale baax ci lu bokkut ak nit sax te am ak mbaax comme lu mel ni xaj bii nii nga xam ne ni yàlla def na ci moom mbaax te yàlla xam ngeen ne ci alquran da nga fekk yàlla jël xaj di ko tudd di ko juróom-ñetteele ñoo xam ne ni ñu baax lañ yàlla ne ñeleen juróom-ñetteel ke leen juróom-ñetteel mooy seen xaj ba te muy waa ashabul kahfi xool leen loolu nga xam ne ni loolu rek lu rëy la yàlla di tudd ab xaj maanaam di tudd waa ashabul kahfi di wax seen ak mbaax mu jël xaj ba atif leen ca
nga xam ne nii xaj boobu lan moo ko may loolu mooy kon xaj bi dafa nekkoon ci yoonu mbaax ànd ak ñu baax waaw xaj boobu dafa am xisa bu gudd bu ci nekk sax bi ko gaa yi waññeeg yooyu yëpp ak la mu waxanteeg ñoom ak yëpp waaw la mu waxtaan na ak ñoom xaj bi waxtaan na ak gaaye wan leen ne leen man nekkuma ne dama leen wor wala dama leen bëgg a weer wala nangam dafa maanaam waxtaan na ak ñoom daal waaw xaj ba wax na ak ñoom loolu itam bokk na ci kàttanu yàlla bokk na ci man-manu yàlla mën naa may nit muy wax ak daaba yi mën naa may nit muy wax ak bëy mën naa may nit muy wax ak picc mën naa may nit muy wax ak ganaar mën naa may nit sax muy wax ak setala muy dégg wala muy wax ak oto muy dégg yàlla mën na ko te dana koy def bu ko defee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag comme damaa tuddoo asaabul kahf seen xaj boobu noonu dana am lu ma leen ci nettali foofu noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñaanoon boromam bi subhaanahu wa taala pour yàlla wan ko ñooñu yàlla wan ko ne ko nag ñooñu doo leen gis ci àddina maanaam waa asaabul kahf waaye yebalal ñeent ci say tànnee fi saxaaba yi ñu yóbbul ko sa leetar moo tax yonent bi bindoon leetar waa asaabul kahf ngeen xool bi ñu demee nan lañ def ak leen xaj bi recevoir ak yooyu noonu bu ngeen demee na ngeen leen woo ci gëm yàlla yonent bi leetar ba mu jox ko ñeenti saxaaba yi ne su ngeen demee na ngeen woo ñooñu ci gëm yàlla Seydina Jibril alayhi salaam nag daa di yonent bi laaj ko ne ko waaw loolu naka laa leen bindee leetar maanaam ñooñu man naka laa yónnee leetar ci waa ashaabul kahfi Seydina Jibril alayhi salaam ne ko da ngay lal sa benn mbalaan moo tax lal mbalaan lu yàgg la lal mbalaan fu bëri la lal mbalaan lu am solo la yonent bi ne ko da ngay lal sa mbalaan loolu laa wax nag bu ko defee kenn ku nekk ak lan sa mën a déggee lal mbalaan moom kenn terewu ko waaw mën ngaa lal mbalaan mu set wecc mën ngaa lal mbalaan mu weex tàll loolu kenn terewu ko du biddaa itam araamut bonut waaw lu baax la yonent bi yàgg naa lal mbalaan ci yu bëri bëri boo doon ko tudd ci yu bëri yum lal mbalaan du xaaj du jeex waaw kanaan nit sax war naa am liberté bu bëggee yee gerte caaf lal mbalaan loolu kenn terewu ñi ne daal doo fi lalee mbalaan dafa araam wala doo fi lalee mbalaan bi daal kanaan boo bëggee xañ sax bu la neexee lal mbalaan waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lal mbalaan Jibril loolu la ko wax ne ko da ngay lal mbalaan soo lalee mbalaan ñeenti koñ lay doon benn koñ ba nga teg fa Seydina Abubakar ni Siddiq radiyallahu anhu benn koñ ba nga teg fa Seydina Umar ibn Xattaab radiyallahu anhu benn koñ ba nga teg fa Seydina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu wa karamallahu wajhahu benn koñ ba nga teg fa Seydina Abu Dar radiyallahu anhu moom kenn la ci saaba yi Seydina Jibril alayhi salaam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon da ngay lal mbalaan ñeenti koñ yi benn koñ bu nekk am kenn ci ñi ma la tudd mu toog fa benn koñ ba Seydina Abu Bakrin beneen ba Seydina Umar beneen ba Seydina Ali beneen ba Seydina Abu Dar radiyallahu an jamiihim bu ko defee nga woo ngelaw la nga xam ne nii moom lañ tàggataloon yonent yàlla Suleymaan ibnu Daawuda alayhim assalaam xam ngeen ne yonent yàlla Suleymaan alayhi salaam muy doom ci yonent yàlla Daawuda alayhi salaam te dondu woon genn wàllu nguuram ga ak genn wàllu nguur ak Taaluta ga looloo taxoon mu yoroon nguur gu rëy moom Suleymaan alayhi salaam xam nga ne Taaluta ci xista bu gudd du ma indi lépp ndax loolu dafa gudd ni ko alxuraan indi sax xaw naa yaatu lool waaye bi mu demee ba jiite banu Israël ak bañ gi ñu doon bañ ak yooyu ne naka kii nii ak ñàkk gi ñàkk solo ñu doon ko liggéeyloo fii mu ñuy tëggal ak yooyu noonu nga bëgg a xëy yàlla te ñoo yàlla laaj yàlla mu jiital leen yàlla ne leen kooku lay jiital ñoom ñu bëgg a bañ ci loolu daal ne Taaluta daal du leen jiite Taaluta parce que ñoom Taaluta ñoo ko ëppoon alal ñoo ko ëppoon juddu ci nangam yu bëree bëri daal ñoom ñoo ko ëppoon Taaluta daal ñu ne Taaluta du leen jiite nag waaye nag mujj gi yàlla dimbale na leen bañ nangu yàlla moo leen dimbale Taaluta jiite leen te Taaluta bi mu leen jiitalee loolu fa la seen doole nekk waaw ci xisa bi comme ngeen koy gisee ci alxuraan rek léegi Taaluta bi mu leen jiitee nag léegi kan moo rey Jaaluta mi nga xam ne ni bokk na ci seen noon yi gënoon a rëy ñoom banu Israayila te daan leen sonal lool Jaaluta moomu nga xam ne nii ku guddoon la ku rëyoon la ku amoon doole la ku mënoon a rey la ku mënoon a guerre la Daawuda moo ko rey fa hazamuhum bi idnillahi wa qatala Daawudu Jaaluta Daawudu mooy faa'il bi Jaaluta mooy maf'uulu bihi Jaaluta nag bi ko Daawuda reyee Taaluta xaajal ko genn wàllu nguur ga mu yor muy kii yor loolu lépp nag yonent yàlla Suleymaan boole ko doon ci tënk Seydina Jibril alayhi salaam ne ko ngelaw loolu yàlla tàggataloon na ko ngelaw loolu gis ngeen ko ci alquran yàlla ngelaw lu mu ko tàggataloon nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam digal ngelaw loolu mu yenu ñeenti sahaaba yi yóbbu leen ba ca xunt ma waaw bu ko defee yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di defee ko comme ni ko Seydina Jibril alayhi salaam waxee
waaw moo tax itam buñ la waxee nga defee ko comme nañ la ko waxee itam loolu daf ci am solo waaye ñuy waxee la ni yow nga defee ne méngoo sa bànneex bakkan ak itam ñaari résultat du ci judd bu ko defee ngelaw li yóbbu leen ba nga xam ne ni yegg nañ ci buntu xuntuma biñ demee ba jege buntu ba xeer wa muy fa waa asaabul kahfi nekk juróom-ñaar ñaar xaj ba leen juróom-ñetteel buntu ba daal di ubbeeku aw doj ni paqet génn ñeenti saxaaba yooyu daal di xaj bi daal di jóg taxaw daal di leen bëwëg teral leen bëwëg tatagal leen maanaam comme dalal leen daal di gis nag leer ga gi nga xam ne nii moom lañ ànd ak ndax saxaaba yi dañoo amoon ak leer bu ko defee xaj bi yëngal geenam daal di leen junju ne leen dugg leen ci xunt mi ñu dugg ci xunt mi moo tax ñeenti saxaaba yi ñoom dugg nañ ci xunt mi waa asaabul kahfi nekk biñ duggee ñii daal di nuyu ko lan lañ leen nuyoo mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ñoom it lii la saxaaba yi nuyoo waa asaabul kahfi seeni ruuxu yëpp yàlla delloo leen ko moo tax bu leen fàtte yàlla bu leen fàtte leen mbirum yàlla la maanaam yàlla moo yor def mooy man mooy sañ waaw bëri na luy nit di déngat ak di ko wedd day jàpp ne loolu doolee nit ki la wala kàttan nit ki la fekk léegi loolu ci yàlla la yàlla moo koy def yàlla mën na li sañ na lépp waaw yàlla delloo leen seeni ruuxu bu ko defee ñi daal di jóg ñoom ñëpp daal di fay sahaaba yi ne wa alaykum assalaam wa ala muhammadin rasulillah sallallahu alayhi wa sallam assalaamu ma daamati samawati wal ard wa alaykum bima ballagtum loolu lañ fayee nuyoo maanaam dañoo wax ne wa alaykum assalaam ñu leen fay nuyoo yàlla na yàlla nekk ci yéen ci ñi nga xam ne ni ci niveau boobu lañ toll mooy yàlla na yàlla nekk ci yéen assalaamu mooy turu yàlla na yàlla nekk ci yéen bu dee ku ko bëgg firee jàmm itam yàlla na jàmm nekk ci yéen wa ala muhammadin rasulillah ak ci muhammad mi nga xam ne mooy ndawal yàlla la assalaamu maadaamati samawati wal ard fekk asamaani juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar ñu ngi sax wa alaykum bima ballaxtum ak ci yéen itam yàlla na yàlla nekk ci yéen bu ko defee ñi daal di toog biñ toogee ñoom ñëpp ñu daal di waxtaan ak ñoom ñi gëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam nangu diine lislaam daal di wax saxaaba yi ne leen nuyul leen ñu yonent bi maanaam jotalal leen ñu suñ nuyoo ñu daal di delluwaat ci seeni tëdduwaay foofa nag la ñuy tëdd ñoom waa asaabul kahfi ba kañ ba mujjug jamono bu imaamul mahdi génnee boobaa la ñuy génnaat buñ génnee imaamul mahdi dana ànd ak ñoom dana jëflante ak ñoom waaw boobaa nag yawmal qiyaam la ñuy daal di tëddaat te itam xam ngeen ne ñooñu danañ aji màkk ci xeeti yonent bi sallallahu alayhi wasallam waa asaabul kahfi yooyu bu ñu aji màkk yonent yàlla Isa alayhi salaam la ñuy àndat gannaaw boo xamee ni nii jëlee na fi maanaam gannaaw bu fi dajjaal jugee bi yonent yàlla Isa alayhi salaam ñëwee ba nga xam ne ni nii day ray si dajjaal damay bañ a topp lépp benn par benn muy gudd daal ndax damay njëkkantu pour pare si audio bii nii daal léegi daal ñooñu moom la ñu ànd ak dem aji màkk waaw si aji sunnaa yonent bi sallallahu alayhi wasallam tamit la ñu ajee yonent yàlla Isa xam ngeen ne bu ñëwaatee itam boobaa day jaamu yàlla ci xeeti yonent bi la koy jaamu comme ni ñuy jaamoo ni ñuy jullee yëpp ni ñu koy doxalee ni ñu aje màkk yëpp ci ñu ngi koy tënk ci jàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci lislaam bu ko defee kon mbokk yi darsu bi mën nañ koy yemale foofu seen mbokk la Ousmane Sylla Kaw Kaw lépp lu ci jub wala lu ci baax wala lu ci rafet ngeen xam ne ci yàlla la lu ci dëng wala mu ñaaw wala fekk ñun mu ngi bëggoon mu gën a rafet rek waaw